waxtaanee man envoyé nañ ma fi message naa ma daaw seen événement bi du am man xam naa ne événement bi day am mais sénégalais ngeen baal ma mais il est non soxor. waay dafa bëri ñoo xamante dafa soxor gis nga doom baay danaa ko benn affaire tey nga déglu ma bu baax a baax. gis nga àdduna boo ci nekkee nga soxor da ngay sonn. boo seetloo koo xamante ne bu nga koy gis nga xam ne kii dafa soxor dafay sonn ci àddunaam parce que xol bi day metti chaque jour. àdduna xol bu rafet dafa am solo ci nit da lay dimbali ci yu bari. xol bu nice quoi. maanaam nangu. événement bi yàlla dafa def nit ñi sonn ci yéen ni ngeen sonn ci événement bi yenn nit ñi di siisu naan ay dina am ak dañ koy aj ak du am imagine toi loolu lan moo ko fi jar. dañoo xamul rek. même man su ma dul woon topp Sidi Diop même man su ma dul woon topp Sidi Diop sax man du ma dugg ci ay détails du ma ci siisu du ma ci commenter di wax ay wax naka sudul noonu événement bi du am ak ay nii bàyyi leen soxor yi ak iñaan di àdduna amul solo. lii du dara dëgg la. c'est la première fois fii ci Maroc mu nekk contentement wax dëgg yàlla képp ki nga xamante ni nekk nga si royaume bi war nga mën a kontaan ci affaire bii nii parce que lii c'est la première fois. nañ waxante dëgg man ñaata at laa def Maroc fii 8 ans lii mosu fi am. donc lii bu amee ñun suñu fierté la ñun Maroc dina yëkkati dina gën a yëkkati Maroc en même temps ñi nga xamante ñi ngi Sénégal découvrir ñu Maroc dinañ mën a ñëw war a ñëw découvrir Maroc sénégalais yi nga xamante ñi ngi fi nekk di liggéey ah. waaw Bamba yow Bamba italien dimbali ñu yow. Daouda lu muy wax ni lu dëggu la. parce que boo man mii di wax ak yow man mii nekk Sénégal nii du may faral di gis vraiment Maroc sénégalais yi wala artistes sénégalais yi di fa dem di fa jouer. waaw. Youssou Ndour gis naa ay période demoon na fa jouer na fa ànd ceeg benn orchestre boo xam ne orchestre arabe la biir Maroc. def fa benn prestation bu mucc ayib à part Youssou Ndour gisuma beneen artiste boo xam ne dem na foofu noonu jouer fa. kon bu ñu gisee Sidi Diop def na ko kon nag war sénégalais yi ñoo war a mobiliser fortement jugee sax. mobiliser wu ñëw sax accompagner artiste bi en même temps aussi tamit créer fa raffermir les liens yi nga xam ne yaakaar naa ne diggante Sénégal ak Maroc am nañ ko mu gën a rafet. kon yaakaar naa ne exploit bu rëy la loo xam ne la mobilisation bi war na gën a dëggu war na gën a du am doole te tamit ñenn ñi nga xam ne ay Sénégal ñu gën a rafetlu projet bi nga xam ne yaakaar naa ne goli teg na ko ak Subatel. non mais soo bëggee dégg Mass gars yi rafetlu neen bu baax par rapport à l'événement bi nga xamante ni Sidi Diop dina ko fi tëgg bi nga xamante ni goli ak waa Subatel ñoo ko organisé pour bégal Sénégalais yi nekk fii mais comme ni ma ko waxee rek sànq gis nga lépp loolu. en tout cas am na yenn gens yoo xamante ni duñu nangu dañuy nangu de mais dañuy siisu. salaamaaleykum. en tout cas may ma tëj rek Bamba may ma tëj en tout cas li ma la mën a wax. doom baay ñun dinañ ci force seen caméra suñu groupe bi ñu ngi ci dugal ay vidéo tout le temps. waaw ñu ngi ci vidéo boo xam ñu ngi ci groupe boo xamante ni fii ci royaume bi mi ngi ci 671 personnes. ñoo ko indi ñëpp ci suñu royaume groupe bi la lañ en personne. waaw ñëpp ci royaume bi lañ nekk di jàppale Sénégalais yi dinañ utal liggéey te yàlla dong tax dinañ ci continuer di ci lancer ay vidéo di ko dugal di ko publier partout au Maroc ñëpp di ko gis incha allah en tout cas événement bi bu neexee yàlla suñu borom àdduna sax laay wax dinañ teew waxuma Maroc de àdduna dinañ teew man maa leen ko wax incha allah jërë ngeen jëf. dafa leer. merci Daouda mais Daouda kontaan nañ ba Daouda. kontaan nañ ci li nga xam ne kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko am na solo trop. ñoo fa Lissa balaa ñuy dugal Bamba Lissa lan ngay tontu ci li nga xam ne dégg ngeen ko en retour muy li nga xam ne ci côté négatif ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg a saltel événement bi foofu noonu ca Maroc. je disais que ni mis à part loolu sax mais l'artiste moom du def ay vidéo juste pour salir image am. waaw. ay vidéo après du ñëw et tout loolu salir image am la mais Sidi du ko def. foo gisee nag yàqkat yi ce qui veut dire comme information bi jàll na. partagez leen live bi s'il vous plaît. mais ñooñu di def loolu dañuy gën a jàppale ñun. ñooñu xamuñu ni ñoom ñu ñuy gën a jàppale ndax même bu ñuy circuler information yi ñun am nañ ay numéro yoo xam te ne ay numéro personnel la pour plus d'information numéro yooyu ngay woote. te gars yi bu ñu woowee dañ leen di informer ci information yu mucc ay jox leen yi nga xamante ni mooy information yu baax yi. te xale yi nag ñoom dégluwuñu loolu parce que ñu ngi waajal ñu ngi préparer. mais nag yàqkat yi moom bari nañ mais événement bi moom du tee à 1000% ça va réussir. eh oui. mais li nga yow sa prévente dégg naa yàgg mag yi instant yi ni ngeen defante ci prévente yi. laay li ci des sax bareetul.
Magi wax na ma ne sàcc na say nit yu bëri jaay na leen prévente wax na ma. ñoo lay ay ko ci wax. yow Mass yow lu ma la dama toog. ragal sax masse prévente yi manqué. ah bon. ah waaw. ay ragal mu li ci def bareetul de. waaw mais yéen kon doo leen dolli ay prévente parce que gars yi tamit ñoom dañoo war a jënd. non moo tax nag après 300 dirham lañ koy jëndee. le 5 daal la ñuy stoppé le 10 ah le 10 la ñuy stoppé. waaw Khalifa yokkal billet prévente yi réew mi dafa dëgër yokkal billet prévente yi. Khalifa voilà donc gars yi daal ñu ngi koy waaj le 23 nekkatul problème ndax bal ba tàkk na bu yàgg. mais Bamba hôtel bi doo bàyyi kaay fii. ana Bamba ñu bàyyi Bamba wala non Penda je crois Penda moom moo jiitu Bamba Penda ñoo ngi lay nuyu. Penda Fanta Sidi Diop. kan mooy Penda. Penda ci moom Leila ñoo bokk consort Leila Penda Fatima. waaw mais Penda dafa mel ni waxul te nga dugal Leila. non Leila wax na. waxagul de waxagul. Leila damay bañ mu jooy fii léegi. Leila Diop dem na Leila daal ak ay rongoñam la yor. Leila daa ko jooy Sénégal jaay. Sidi yàq na sama bu yeggee Maroc sax day jooy. Sidi yàq na sama der bi rek. mais salaamaaleykum. salaamaaleykum. Khalifa. di xeer. yaa Khalifa Niang. ku ci mais benn ma wax ko pare. alhamdulilah. waaw baal ma ki doon wax na wax. Khalifa acca mais Khalifa damaa bëgg nga yokk prévente yi loolu laa doon wax sànq yokkal prévente yi. waaw mais avant tout maa leen nuyu yéen ñëpp. waaw. maa leen nuyu di leen ziar. da nga lay fay DG. mais Bamba li di télé de ngay ubbeeku nii. ay what's up. what's up mais ma ziar naa la bu baax Leila ak frère bi ma gis ni Daouda ak les got maa ngi ziar ñëpp Fatima everybody maa ngi leen di ziar yéen ñëpp vraiment. di kontaan ci dajaloo bi. man damay introduire benn affaire ah. L'objectif n'est plus le 23. buñ paree ci le 23 ndax dañuy raxas wala dañuy foo wala dañuy dajaloo ñu ñëpp dem ci géej gi di sangante yi foofu lañ nekk jóge nañ ci le 23. pour koo xamante ni da nga amoon pression dina neex daa am koy yàq parce que foog ngeen accepter ni mbooloo bu ñu àndee di jëf faw mu am ñu négatif. ça c'est clair. mais loolu bëgguma ko focus ci loolu parce que loolu c'est pour les faibles en fait. di sóoraale ku lay yàqal wala truc c'est pour les losers. non mais sérieux. bu fekkee xam ngeen gëlu li muy définir war ngeen xam ne ragaluñu parewuñ pour ragal. dëgg la mais Khalifa. Dakar caméra bi Dakar Mass may ma 5 secondes rek 5 secondes lii may wax dafa intéressé tellement. caméra laa bëgg a wax comme ça. non baal leen ma 5 secondes rek xam nga lépp solo caméra bi lan la. waaw li may wax. léegi loolu moo la ko teree taal. comprendre nga parce que dafa am lu am solo ci àdduna gis nga bu mbooloo di bu ñii di li Olof Njaay di wax. Youssou Ndour way ko bu fukki nit di gas pour dem Maroc. fukki nit di suul. Mass da ngeen a am thème bu ngeen wootee. am fu ngeen nekk fu am importance bëgguma ñu defee ko ay naxa sa xëndëng parce que ay doomu aadama ñu nawloo lañu invité pour le 23. dëgg la. donc dut bi nekk ci seen bopp laa bëgg ñu avancer si. dëgg la. parce que mbooloo bu ñu àndee di liggéey ci dara faw mu am ñoo xamante ni leneen la ñuy gis. waaw. mais olof day faral di wax naan. bu ngeen di gërëm Maroc le 23 mai le Sidi Diop di dem Maroc foofu ca Casablanca loolu moo xew Maroc yéen. acca continuer Khalifa. genre dama bëgg li nga xamante ni moom ngeen waxtaanee soo ba léegi bu ku nekk waxee ñu sëllaxloo ko rek. waaw. dañu trouver consensus. ñun dañoo déplacé wu entre diggante janvier ak mars 3 fois voire 4 fois pour ñëw Maroc. dëgg la. jënd jàllaabe indiwuñ fa jënd marakis indiwuñ fa woon. ay magum jëmm lañ yu yàgg ci événementiel xam nañ bu baax ci lan lañ dugg. Sidi Diop doon kilifa goo xamante ni guddi yu ñu toll ci musique sénégalaise soo ne Youssou Ndour ne Wally ne Sidi. kon bu dee kilifa kenn gënu koo doon kilifa. dëgg. Matar Diop Subatel en tant que PDG de Subatel musique di kilifa bu kenn dootul présenté kenn. ku gérer artistes yu mag yi dëgg ne xam nga ca kaw. ñun goli ñu nekk ñoo xamante ni boo ñu xamul aussi dégg nga ci yan activité lañ nekk di dox. parce que la fois dernière dégg ngeen ko tamit
coono bi ñu daj ci Maroc bu ñu ko defoon Ndakaaru bi ñu ci dépensé njëgu ñetti bi avion te dinañ am événement kon ñun naxaate taxuñoo jóg. ça c'est vrai. liñ leen mën a xamal ba xamal leen ko mooy incha allahu rabbi le problème nekkatul ay le 23 dina am wala du am bu soobee yàlla ak yonent bi bu ñu xëyee jàmm ak salaam bu yàlla nangu lim doon maye man dinaa taxaw digg Maroc ne leen egsi naa. képp ku doon wax naan du am bu bëggee ñu jàkkaarloo dama wax adresse bu ko neex mu wax ma fan la teg ni du am ma wax ko fu ma teg ni dina am ñun ndax dinañ fa xaj wala duñ fa xaj fa lañ toll nekkatul ndax am wala du am. c'est ça. donc dama bëggoon ñëpp ñu dalal seen xel parce que jotaay bu amee faaw mu am ñu d'accord am ñu d'accordul waaye bu leen mere ñi d'accordul. àdduna moo tëddee noonu. dëgg la. waaw gi nga ñi nga xamante ne dañoo bañ. kenn mënut a wax bañ nangu fii abadan loolu du sax wàllu show bi du wàllu saayar ba ci baati noonu la àdduna tëddee. dëgg la ça c'est vrai. waaye objectif bi mooy ñu xam ne ñun dañoo am benn ambition teg benn objectif bëgg ko atteindre. léegi Khalifa benn question laa la bëgg a poser dama lay relancer. allez-y. yéen nan la leen di def yéen ñi nga xam ne vous avez investi quasiment des millions. je peux bien dire même des vingtaines de millions yoo xam ne da ngeen ko investir parce que ku jëlee réew di jógee sa réew dem ci beneen réew il faut vraiment des millions pour le faire. comme kii nga xam ne mooy Matar Diop Subatel ba mu yóbbu Sidi Diop il a décaissé presque des centaines de millions juste pour réussir l'événement. loolu j'en suis témoin parce que fekkee naa leen lu bëri. bu ñu gisee yéen ñi nga xam ne yéen waa Goli Goli Events yéen di soog a door à l'échelle internationale je veux bien dire parce que yéen il faut pas oublier que tëggal ngeen façon artiste bu nekk fii ci Sénégal. léegi vous n'êtes plus des promoteurs de la musique sénégalaise vous n'êtes plus des promoteurs à présenter parce que imposer ba atteindre seen objectif mooy ngeen tax ba sénégalais yu bëri xam leen à travers vos événements à travers les événements des artistes. yéen qu'est-ce que ça vous fait yéen ngeen toog ngeen investir des vingtaines de millions. pour le moment. pour le moment pour être précis pour le moment. ay vingtaine de millions ngeen dégg ay critiques yu négatives yu néfastes yoo xam ne. juste rek pour vous déstabiliser premièrement. et essayer de vraiment bloquer la vente des tickets prévente. nan la leen di def ngeen dégg ay mauvaise communication yoo xam ne dañ koy porter seen événement pour déstabiliser dans vos travail. pour man Mass la communication n'est jamais mauvaise elle est juste mal utilisée ou mal employée mooy beneen bi stop mooy ñun comme ni nga ko waxee événement ma wàcc nga jël Baye Mbacke mi ngi demandé sànq ba tey après ma yéegaat. événement mënul nekk lu extraordinaire mun naa ko jël kan la. Baye Mbacke mi. Baye Mbacke. waaw. Baye chanteur wala Baye Mbacke. waaw moom la Baye chanteur. waaw. c'est bon acca Khalifa allez-y. ngeen tapoter live bi pour mu bañ a wàcc s'il vous plaît comme ça mu gën a mën a yéeg. Khalifa demal. kanamu maas bi rek ngeen di bës. Khalifa recevoir na appel mais du ñàkk Diagnar soo mënee demander dinañu am solo trop ñu bàyyi la nga wax ak yow tamit. maa ngi ci suuf grand Dakar live Doomu Baay maa ngi ci suuf. waaw baax na en tout cas maa ngi tapoter maa ngi partager live incha allah dégg nga. allo waaw dugalal gars yi dañoo bëgg a dugg tamit ci lañ bokk quoi. kontaan nañ Daouda ci. waaw maa ngi ci suuf Doomu Baay. waaw ok jaajëf. allo Mass. waaw acca Khalifa vous pouvez. dama bëggoon rek pour ñu man suñu ma dégloo benn 3 minutes man ma bref li nga xamante ne moo nekkoon sama point de vue après mën naa toog déglu comprendre parce que dañoo toll ci moment yoo xamante ni ay moments yu sensible la sànq dama leen wax benn wax ma leen communication du bon ni ñu koy formuler mooy bon mooy maanaam gis nga ne jikkoom munoo wax ba soppil ko mais nag du tere nga mere ki nga xamante ni day toog di ñaan yàlla bu mu amul problème ñun li ñu amal njëriñ mooy mag yi mi ngi ñaan mu am Lissa mu ngi ñaan mu am mon ami en casquette moom mi ngi ñaan mu am ak keneen ak keneen ni mu amee 1000 yuy ñaan mu échec lay amee 10 000 yuy ñaan yàlla mu fees ba kenn du fa xaj donc ñun bu suñu cible nekk ñooñu naan du am xam nga suñu cible ñan la ñi gëmm loolu yëpp ñëw ne dañuy dem bu ñëwee ñu offrir leen liñ doon xaar ba tax ñu xaru ba ñëw man du ma mere mukk ku naan yàlla bu mu neex wala yàlla ñaan parce que boo mënoon doona yàlla danga naan du neex rek mu naqari kon ñooñu duñ cible nii may wax ak yow su ma la waxee depuis 10 heures ci suba
man Mario ak Tafa Diagne Naar kenn gisul sa morom à part téléphone yi ñuy déggante te lépp ci préparation wu musiciens yi war a commencer dem à partir de cette semaine. kon loolu pour man doy na comme réponse ki toog naan du am mooy benn beneen bi stop mooy que ni bu soobee yàlla ñooñu naan du am bu leen neexee ñu jàpp à partir de la semaine du 15 ba le 26 chaque jour bu ñu ñëwee ñu partagé ndoog ñoom waxtaan wi ki ci na ma gis Sidi ñoo gis ko ki na ma gis Pagaay ki na ma gis mbër yi ki na ma gis ñëpp et je défie quiconque. est-ce que xam nga ne à partir du 15 man aéroport AIBD laay dem dëkk bi foofu laay dem taxaw campé sama bopp di xool ñuy dugg di dem Maroc. tànk gis ngeen. tànk ci live bi am nga ko doon waxal. preuve à la. mais si live bi am na ku dugg ku tudd Ndiol Afia. waaw Ndiol. goli la boobu. waaw Ndiol waaw Ndiol wax na fi kàddu yu rafet. xam nga Ndiol bu baax peut-être ñoom mag yi mën nañ ko bañ a miin. waaw. boo seetloo souvent moom mooy topp Mario naan Ndakaaru vidéo boobu gars yi di reprendre di reetaan. donc côté boobu. pour wax la ni booy yi pare nañ fi mu nekk nii. réglage yi ñu doon réglé yow maa su ma la nee pare nañ. micro sa micro Mame Fallou. naka tey. yaa ngi dégg. yow su ma la nee gars yi pare nañ war nga cee xam dara. mooy benn Sidi Diop en personne. magi mii bu ma bàyyi ma fen dama ko screenal sama appel ak Sidi Diop y a même pas 10 minutes. man dama dépassé Sidi c'est mon frère sama rakk la sama artiste la. jomm naa sama nawla la di ko waxal loo xam ne amul. non. bi ma ñëwee ne ko gars yi dañu bëgg a def live continuer tapage bi xam la ma ñang baalo xanaa gisoo bëgg dem ba les vidéos yi may dugal ne ma lii sama yëf la. ndeysaan. Pagaay Mbaye ba ki dem dugal na vidéo waaw xanaa ñooñu ñàkk ñu fulla nag ñu jàpp leen rek di leen defloo ay détails ñu jàpp di def ay vidéo sangu sañse coono solu ak sumeeku ni méttee rek ñu defloo ko ay magum jëm boobu ba léegi ñu di ko def pendant une semaine donc je pense que ni. détail bi nekkatul ñii ndax nee nañ du am dina am sànq bi ma ko magi waxee dama ko ne suñu cible na nekk ñun ñi nga xamante ni ñu ngi jaayante pour ñëw. nan la ñu war a def ba offrir leen loo xam ne dinañ am satisfaction à 1000%. donc je pense que ni live bi dina gën a neex ndax Sidi léegi mu yéeg. waaw Pagaay Mbaye doog a léegi mu yéeg. Pagaay di ngeen am. Pagaay boo coupé rek woowal ma ko Sidi Diop moom c'est confirmé ne léegi mu yéeg incha allahu rabbi. ñi nga xam ne dañoo bëgg nde yaakaar naa ne nettali ci gémmiñ borom la. exact la dàqee. exact boo ma mënee defal signe Pagaay rek mu yéeg ci live bi dina ma gën a loolu. jeex na loolu laay def dama leen bàyyi entre temps ngeen continuer te ba mu du ma sañoon. ñii naan dinañ ñëw wala duñ ñëw du nekk te sujet. non du sujet benn débat la boo xam ne. en fait sujet bi mooy important ñu laaj leen ko. mooy na xale yi wax sañse bi. xale yi la maa bëgg maas ñu wax sañse yi ni ñu bëgg a sañse. mais Khalifa est-ce que yaa ngi imaginer xale yi ñëw sañse comme c'est xam nga Sénégal temps yi suñu dem ci stade boobu nan la tuddati yow kii les Godwin. live baa ngi wàcc partagé leen ko ngeen tapoté s'il vous plaît. léegi xale yi sañse yi genre sañse yu indi ko ci mbir ci Casablanca oh my God. déjà mag yi ma wax la ma ne la lumu achal sama xarit. waaw xaw ma waaw soo bëggee ñaawlu mun nga ma wax comme ça je l'appelle tout de suite. ñu daal di gérer loolu. lu ay yow limu da ngaa xam. si sama xarit la am na ay pièces yoo xam ne moom ma ko ñawal fii nii. laa nekk mu waajal ma parce que sañse yi muy defal ñoom mi yaa gisee xale yi nga xamante ne sañse oo bëgg naa ci de. mais yéen lumu ngeen yow lumu non mais lumu sañse gaa yi laa bëgg xale yi sénégalais yi nekk fii ci Maroc sañse loolu. wane leen seen léegi lu mu kase doylu. ak kan Pape Beye jeune tailleur mi ngi ci biir événement bi. waaw Bébé yaayam mi ngi ci biir événement bi. waaw Modou Mbaw mi ngi ci biir événement moom Michel Al. waaw fépp la ñuy laal. maanaam dañuy jël lépp. bu ñu bàyyi kenn. ñun am nañu mucc. léegi nag c'est à vous de voir buntu ba bu soobee yàlla. waaw. Khalifa dañu waaraat na appel moom ak fay la lay recevoir. Penda. man daal nuyu la yow mi di fan si di. Mass eggale waxtaan bi Mass. di jaay jikko caga. yëpp dama. saa yi damaa dëkk ak moom. waaye léegi ma toxu ji kii yooyu Momo Event. kii mooy kan. Momo Event. Momo Event. Momo Event. Momo Event. ñu dugg ci live moom ak sañse moom day sañse rek. daa taxawaale ju woon. non dama demoon ko moom kese nag. waaw dama dugg nga dugg ci live bi. waaw.
dégg naa kii nu ko mën a waxee Penda ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yu ñuy seetaan. ñu tapote live bi. tapoter leen live bi ngeen partagé s'il vous plaît Penda. s'il vous plaît. Penda n'est pas là. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. ñu ngi lay ziar Penda. Penda. di teg nuyoo bi ci loxo Mass mu jàllaleel ma ko ñoom lay di mag yi. waa suñu président. ñëpp daal. ñu ngi lay fay ma chérie. mais Mass comme ni ko gars yi waxee rek. Penda doo taal sa caméra man damaa bëgg di gis kanamu nit ñi nag tey quoi. non Mass jégal ma ko s'il te plaît parce que dama tëdd ba pare. non da nga koy taalal. non Mass jégal ma ko s'il te plaît dama la ko ñaar yow sama kanam miin nga ko déjà. Mass bàyyi gars yi. dama bëgg sénégalais yi ñu seetaan ñi nga xam taal sa caméra bi Penda moom wax loolu nag. Layla noppi Mass. na ko dama la ko ñaar rek. non na ko taalal Penda taalal xam naa lu tax ma ne taalal la. mais Mass dama tëdd dama def gommage ci sama kanam bi yàlla xam dama def gommage ci sama kanam bi. waaw demal. voilà merci beaucoup comme ni ko gars yi waxee daal événement bi ñun moom pare nañ ba pare ñun ñu ngi biir Maroc déjà. pare nañ ba pare di Layla déjà mu ngi préparé 10 valises. tubaab bi ci suuf merci. lumu moom ñuy wax xale yi préparé wu nañ ci lumu ba pare. sponsorisé nañ ko ba pare moom déjà. ñun ñu ngi biir Maroc ko teg la suñu ay tànk di xaar artiste bi yeeg kase. voilà. comme daal yombaloo événement bi Penda da ngay dem. non mënuñu ko yombal parce que tamit ki xewle nekkul ku ndaw. mbaa doo fa jooy rek. non jooykat bi mu ngi noonu mais pas man. daa moom xol bi daa rafet trop lii la. jooykat bi maa jooy. yàlla baax. yow tubaab moom yéenay naxaate kii yow tubaab. jooy rek la ñu def. non Layla mooy jooykat bi mais ñun moom ay guerrière lañ. ay guerrière ngeen. am na solo. mais Mass daal dañu xamal gars yi daal que ni pare nañ et que voilà événement bi si di yegg sur scène kese ñu dese. dëgg la. am na solo yomb daal. am na solo ñu bàyyi président Sidi Family mu dugg mu wax moom tamit impression yam ci événement bi nga xam ne moom la ñuy jëm pour le 23 mai foofu ca Casablanca. Mame Fallou ñu ngi lay nuyu di la kontaanee trop ci liggéey bu mag bi nga xam ne yaa ngi koy def ci Sidi Family di soutenir seen artiste bu mag bi nga xam ne yaakaar naa ne il n'est plus à présenter à l'échelle internationale. muy une personne boo xam ne un artiste avec plein de talent bi nga xam ne yaakaar naa ne ñëpp xam nañ mën a wëyam ñëpp xam nañ mën a présence scénique ñëpp xam nañ ne vraiment bu duggee kontaan bu juuxee ñëpp ne bu fekkee ñëpp miir kon nag Sidy Diop muy dem le 23 mai lan ngay wax ci li nga xam ne événement bi nga xam ne ñëpp kon koy xaar le 23 mai foofu ca Maroc. Mame Fallou. oui Mass merci beaucoup maa lay nuyu di nuyu gars yi ma fekk ci panel bi di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. waaw di leen kontaane waaw di xool di déglu kàddu yi boobaak léegi lépp a nice mën naa ne Khalifa wax na lépp quoi affaire yi moom li ñuy wax rek raxas bi la ñuy wax quoi mais événement bi moom mën naa ne réussir na. macha allah pub bi jàll na. tous les jours te gars yaa ngi jënd ticket yi macha allah ñu ngi réserver seen billet avion macha allah lépp mi ngi dox nice comme ni ñu ko bëggee woon dañuy ñaan rek yàlla yóbbu ñu si jàmm ñu fekkee te ànd ak tal si bi def ko comme boom def nañ génique bi xam nga loolu la ñuy xaar te xam naa ne lu ko raw la fay def parce que ñun miin nañ suñu artiste xam nañ ko xam nañ fi mu maye macha allah am na talent yi mën na way Sénégalais yi bëgg nañ ko même tubaab yi ak naar yi ñëpp ko bëgg waaw kon loolu ñun amul ci suivi waaye li ñuy wax rek chaque jour mooy que ni ñu gën a soññee rek te gën a ñaax ñuy dem aussi ñu teel a pare xam nga comme ni ñu ko waxee woon à partir de 10 affaire yi dina yéeg balaa booba gars yi nga xam ne bëgg nañ ci biir yi bëgg nañ am seen entrée lépp nañ ko teel a réserver teel ko préparé nga xam ne dem bi day yomb si ñoom macha allah daal ñun daal li ñuy wax gàcce ngaalaama rek.
affaire yi moom day ñaan yàlla te yóbbu ñu fekkee ko jàmm ak salaam loolu rek laay ñaan mais mën na ni man na macha allah suñu xel dal na daal liggéey baa ngi rafet macha allah surtout yow yaa ngi siy jàpp boobu ba léegi di may gars yi occasion ñu mën a dugg ñu amoon loo xam ne réer maanaam lëndëm na seen bopp yi ñu wax ko fii ñu tontu lañ te Xalifa wax na lépp waaw mën naa ne dañuy dolli nii rek mais Xalifa wax na lépp waaw di remercier gars yi na laf cat daal waa Sidi Family daal ñu ngi si suuf ñu ngi dugg par benn te ñoom it maa ngi leen di bàyyi ñu joxe ci seen xalaat. dëgg la mais Mame Fallou yéen nan ngeen nar a demee ci événement bi parce que ñëpp ñoo ngi naan Sidi Family dina ñëw en masse foofu ca Maroc ndax yéen pare ngeen ko pour mën a teel a dem teel a samp teel a wane seen ci événement bi. waaw Sidi Family moom yàlla dafa def ne bu Sidi yu joué ak ku mu mënti àndal si job bi comme event si wala ku mu mënti doon ñoom dañuy teel a pare ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo xër si Sidi. dëgg la ndax parce que ñoom pare nañ fi mu toll nii ndax parce que bu Sidi tëgg moom dañuy pare toog di xaar bi allo. waaw am na ko tijji micro moom ñoom ñëpp pare nañ dañuy xaar rek li ma la wax rek bis bi lay ñaan yàlla yóbbu ñu seeg jàmm te bu boobaa incha allah ba ñu yegg ak jàmm dina leen wanewaat Sidi Family dina wanewaat xar kanam bu bees tax ndax am na ñu fa nekk dèjà di ñu xaar parce que ñoom ñu ngi fa ñoo fa nekkal Sidi Family chaque jour ñu ngi si pub bi ñu ngi xool ni ñuy mën a def ba jëndee ticket yi ak di jaay si ticket yi boole jaay ak ñi nga xam ne ñoo yor prévente yi di ko jaay ñu ngi ci kawam moom daal li may ñaan rek chaque jour te dinaa ko waxati ko yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam su boobaa Sidi Family fi mu mënee dina ko wane waat te day dolli sax dan naan dollu cere yokku ñeex di ngeen gis fan si Sidi yoo xam ne ay naar la te yàgg nañoo bëgg Sidi te ñu ngi si biir Sidi Family yi te loolu lu bees lay doon si biir événement bi incha allah Sidi Diop est-ce que bëriwul ëppul ay naar yoo xam ne dañoo intégré si groupe jàqli mun a naas la fa ëpp de waa gis nga Layla sax mi ngi jël ay kuuru naar yoo xam ne dafa bëgg a di làkk naar bu yeggee foofu ndax xam nga nag turu Layla ci naar yi la jógee Layla naar la gis nga dafa déggul dara ne mi ngi jël ay kuur fi mu toll nii balaa ñuy woo bàyyi Fatima ak Doudou Faramaren ñu wax ñu bàyyi ki nga xam ne mooy je crois Moussa Momo Evans Momo ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax di la wax aussi tamit félicitations parce que gis nañu vraiment ci ay vidéo yi nga xam ne mag yi des fois da koy dugal ci jaay prévente bi nga nekkee di vraiment promouvoir événement bu mag bi nga xam ne Sénégal yëpp dañ koy xaar foofu ca Maroc avec Sidi Diop mu war a ñëw fii noonu à Casablanca tout d'abord dañ lay féliciter di la bàyyi aussi tamit nga wax sa impression ci débat bu am solo bi nga xam ne def nañ ko pour 23 mai foofu nañ ca Casablanca. waaw tout d'abord maa ngi leen di jaajëfal maa ngi leen di béggee lu bari waaw ci événement bi depuis boobu ba tey ñu ngi koy suivre au jour le jour ba tax na fi mu ne rek daanaka li gars yëpp wax la ñuy waxaat rek ñun instant waa Casablanca pare nañ mënatuñ sax wax waa Casablanca ndax événement bi fi mu ne toll na ci loo xamante ni maanaam Maroc wëngal këpp ñoo ko jël en main waaw ndax suñu doomi réew suñu frère suñu lépp moo fi ñëw kon yeneen nationalité yi niñ ko baaxoo di defee fii ci dëkk bi ñoom dañuy chamaayante seen biir mais bu jàppalante seen biir xewee ñoom ñëpp ay bokk benn say pourquoi pas ñu sénégalais yi ñu indi fi nag réforme bu bees tàkk nga xamante ni tey jii ñu fi nekk ñoom gis ak voilà plein d'autres yu nekk ci dëkk bi fi mu ne ñun ñëpp a taxaw incha allahu rabbi fas yéene def loo xamante ni masu fee am te fi may wax ak yéen macha allah laf cat gars yi wax dëgg yàlla commande yaa ngi dem te dañuy ragal sax fi mu nekk nii est-ce que duñ dem ba ci biir sax waaw prévente yi gars yi bëgg koo amaat 200 bu tëleen waaw ndax fi mu ne macha allah ñun ñëpp ñu ngi def xam nga li ci gën a doy waar c'est dans 3 jours exactement c'est dans 3 jours waaw voilà c'est dans 3 jours qui prévente yi jeex mais ba tey gars yi de bouche à oreille bi encore gars yi ñu ngi koy gën a ñu ngi gën a am envie di ñëw waaw te loolu yëpp tey dañ koy jaajëfal ki nga xamante ni tey Maguigna ndax waaw ndax tey ji wax dëgg yàlla bu lépp yaatoo mën nañ ne gannaaw yàlla moom moo tax kon chapeau moom ak tey DJ Karbala tey
macha allah ñoom ñoo tax ba lépp tey publicité bi fi mu egg nii tey masu am ci Maroc ndax man Maroc laa màggee samay 17 ans yëpp fii laa ko defee kon xam naa yu bari événement premier événement Sidi Diop bi mu fi defoon en 2018 boobu tout tànk laa woon donc demoon naa waaw ci kii par le biais du consul et tout billet bi sànq maa ngi koy dugal suñu groupe di ko kii ma ne gis nga yàlla defaat na ba ñu ngi koy fekkewaat ren ba bokkaat ci staff bi kon fii nii sant yàlla ñun daal yéen kay yéen la ñuy ne est-ce que di ngeen ñëw mais ñun fii moom macha allah pare nañ daal waaw. boo leen deful nànk sax événement bi sénégalais yu jógee Sénégal di ñëw Maroc ñooy ëpp sax foofu noonu. non oui instant Maroc moom ren moom dañu takku ba dëgg ndax gars yi toujours dañuy ne waa Maroc duñ génn ils ont pas l'habitude de sortir bu événement amee. tey loolu gars yi nag bëgg xam nga. waaw tegee na leen wan ne carrément c'est pas que doomi Maroc yi nekk kii sénégalais yi nekk Maroc bëgguñu génn c'est parce que des fois ils ont pas l'information donc te des fois c'est très important de passer de véhiculer l'information ak ni nga koy véhiculer surtout avec la manière loolu boo ko defee rek décentraliser ko xam xool ñi nga xamante ni ñoo yeyoo pour véhiculer l'information wala pour jaay ay tickets nga fexe ba rapprocher ces genres de personnes loolu mooy tax sa événement tey ji jaar fi mu war a jaar ndax tey ki nga xamante ni ma nga ca TikTok ba certes tey moom mën na bañ a jaay billet mais grâce moom li muy def wala affiche bu mu teg ci gannaaw loolu dina tax tey ji nit que am envie outil information da sénégalais dafa dañ kumpa te plus que yaa kii ni pollution de publicité sur les plateformes qui confondues plus ñuy gën a am envie te fi ñu toll ni Maroc plus que ñu ngi gën a dem tey ñu kii duñu ma bàyyi ma fen gaa yaa ngi nii ci live bi ñoom awa TikTok ñëpp xam nañ ni fi mu ne nii événement bi plus ñuy yeew muy gën a am ki ampleur waaw ñi nga xamante ni ils avaient même pas envie de sortir mais ils ont actuellement qui captivé par quelque chose ndax li may wax chaque jour tey li ci gën a neex tey chapeau à Guli Guli ak kii waa kii voilà suba teel ndax li ñu def tey masu fee am ndax événement toujours boo koy da ngay am benn contenu aussi boo ci rajouté mooy tax tey ji nit ñi dañuy gën a sawar imaane ku ci mel ni tey Balla Gaye Siteu ñooñu kii amuñu habitude di def ay face to face ci kii ni ci royaume bi tey fi ñëwee sénégalais seen fans yi dañ leen di namm xam nga loolu rek tey sa micro dafa mel da nga recevoir appel waaw ñu bàyyi Fatima balaa ñu jox Awa ak Awa Zama ñu wax donc c'est bon mën nga daaneel waa allez-y voilà donc dañuy tëjee daal ne leen daal en tout cas ñun waa Casa waa Maroc pare nañ yéen a ci des wasalaam jeex na merci Momo merci beaucoup ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko ñu bàyyee Fatima doomu Sidi Diop Fatima da di bàyyi ma déglu damaa nekk si yoon moo tax su ma yeggee naa dugg jeex na nga taal sa caméra parce que bëgg nañ la gis Awa la grande tiktokeuse Awa maa ngi lay nuyu yow yaakaar naa ne tu n'es plus à présenter yaakaar naa ne ñëpp gis nañu liggéey bu am solo bi ngay def ci li nga xam ne mooy événement bu mag bi nga xam ne sénégalais yi ngi koy xaar muy le 23 mai foofu ci Casablanca avec Sidi Diop Awa yan impression nga am ci événement bi ci déroulement événement bi ndax vous êtes satisfait ndax gis nga vraiment affaire yi mu ngi am évolution ci li nga xam ne teg nañ ko ci événement bi. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di jégalu waat si voix bu wàcc bi dañoo xaw a tawat rek moo tax waaye maa ngi nuyu ñëpp bàyyi ma kenn voilà Dakar live ñu lay nuyu yow tamit di la wax ni kontaan nañ bu baax si liggéey bu am solo bi ngay liggéey voilà man fi may ñëwee rek mooy gars yi comme yegg si nañ ba fii voilà gars yaa ngi gën a coow tamit naan la événement bi day am wala du am li ma leen di xamal rek mooy que ni événement Sidi Diop bi day am incha allah te tamit ñi nga xamante maanaam lépp loo xamante ne luy baax luy jëm kanam faw ngay gis ñoo xamante ne dañ koy faagaagal. du coup personnes yooyu noonu nga xamante ne maanaam dañuy ñëw ngir yàqal la yow li nga mën a def mooy wan nit ñi que ni ñii pare ngir yàq ñun pare ñu ngir yàq ñun nag ñoo fi nekk Sidi Diop jamono jiñ toll nii ticket yaa ngi dox comme ni ko moom moo waxee man mii di wax yéen jaayagul naa sànq rek 6 ticket ñoo xamante ne jël si nañ ko sànq voilà kon affaire yaa ngi dox ci suñu côté ñun ñi nga xamante ne Sidi Diop bàyyil nañu ticket yi
ñuy jégaluwaat baax nag ndax mbir moom boo ci nekkee da ngay gis ñoo xamante ne dañuy bëgg mu dem am ñoo xamante ne bëgguñu mu dem voilà Sidi Diop na fi mu teg tànkam nag foofu la ndax mbir moom boo ci nekkee rawatina nga ñëw ci royaume bi te boole woo say mbir influenceurs yi ah ku nekk am nga sa fu lay toog sa bopp jàpp sa bopp waaye tamit ba mu ñu ci boolee tamit ñun dañ koy jël def ko suñu mbiru bopp xaaruñu ci dërëm xaaruñu ci dara tamit waaye ñaan nañ daal réussite totale ba kenn rek du geesu di parce que awa doguma la sax mais gis nga li ma ci gën a marqué nit booy dem këru nit da ngay laajte borom kër gi yéen influenceurs yi ak influenceuses yi yéen ay borom këru Maroc yéen a dëkk Maroc yéen a xam lan la Maroc di xew ngalawaay ndokkuwaay ba ki nga xam ne monsieur Fall ak grand Assane ak kii nga xam ne mooy Khalifa ak Diagne Naar ngalawaay ndokkuwaay ba ñëwee fëgg seen bunt ñu ne leen yéen lañu jagleel événement bi yéen lañu jox événement pour ngeen liggéey ko vraiment chapeau à eux et vraiment ils ont vraiment bien fait leur travail pour man xalaat noonu la boo demee buntu kër jàmbur da ngay fëgg nga laajte ana borom kër gi mu ngi noonu parce que fii boo xoolee influenceur ñun ñëpp benn lañ maanaam c'est la famille liggéey beeg lépp moomoo bu amee événement day woo ñeneen tamit bu ñu amee événement dañuy woo ñoom Godwin ak ñeneen wala Diagne wala keneen ak keneen maanaam réunion bi aussi ñun loolu lañ leen xamal que ni ñun c'est la famille du coup ñun duñu toog ñu naan ñoon def leen vidéo te gisuñu ñi nga xamante ni ñoo tëgg événement bi moo tax kenn deful woon vidéo jamono jooju noonu muy door a tàmbali dañ doon xaar gis ñoom ñi nga xamante ni ñoo woote ngir Sidi Diop ñëw fii ñu gis leen teg leen suñu bët wax leen ñu mën a dégg te xamal leen que ni ñun suñu image mooy dem waaye bañ ñu confirmer ne que ni wan ñu dossier yi nga xamante ne mooy firndeel que ni Sidi Diop dina ñëw te tamit ñu am ci ay leeral yu leer loolu ñu may doole ba ñu yegsi fi ñu yegsi nii. c'est important merci beaucoup Awa. merci beaucoup. tamit di leen ñaanal rek yàlla suñu borom def ba lépp li ngeen mbëbët ci événement bi mu réussir à 100%. Awa Zahra balaa ñu jox Diagne Naar la parole Awa Zahra nan ngeen gisee événement bi nga xam ne Sidi Diop ma ngi ko war a def foofu ca Maroc ak Casablanca. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu Dakar Live maa ngi nuyu Lay Godwin Lady Maggie ak ñëpp ñu may fekk maa ngi leen nuyu. Awa Zahra doo taal sa caméra. mënuma ko taal sëñ bi fi ma nekk dafa xaw a bëri nit ba pare dafa lëndëm moo tax waaw. maa ngi nga xam ne comme ni ma la ko laajee sànq nan nga ko gisee. may jégalu de sëñ bi. fan lay commencé mooy vu que Maroc à part Wally bu mu fa ñëwaatee amul événement yu bëri nit yi peut-être c'est pas que dañoo ragal événement yi wala parce que ñi dëkk Maroc dëgg xam nañ li fa jot a jàll parce que am na ñoo xam ne dig nañ leen ay événement bi ñëw après mu interrompre wala ñu def seen yaakaar bi tas peut-être nit ñi loolu la ñuy ragal yaakaar bu tas wala ñi yàq moom dañuy continuer di yàq parce que nit yoonu baax soo ko jëlee wala yoonu jubte dina am ñeneen ñuy bëgg ñëw di yàq c'est tout à fait normal loolu kenn mënu ci dara mais juste que Maroc à part Wally ba mu fa mujjee woon ñëw je pense que bii mooy beneen programme boo xam ne rëy na à ce point am na ampleur bu rëy parce que pub bi mi ngi jàll normal influenceurs yëpp ñu ngi dajaloo ba pare booloo nekk benn loolu moo gën a am solo loolu rek su ko ñenn ñi gisee genre dañuy wax que ni pourtant organiser woon nañ ne fii yeneen événement yoo xam ni c'était pas comme ça juste que yéenay gumba tëxlu ngeen concentré wu ci seen li ngeen objectif bi ngeen bëgg daal ngeen atteindre ko le reste sooy nekk di sóoraale lu nit ñi di wax fii lu nit doo dem Sidi Diop duñ c'est ça donc yéen ñi jaay ticket ngeen continuer di jaay seen ticket ñu war a ñëw dinañ ñëw par force te soo nekkee ci réewu jàmbur yéen ñëpp ngeen nekk benn booloo y a pas de concurrence fii ngeen am benn programme yéen ñëpp nekk ci billaahi yàlla moo ciy teg loxo te dafay dem dëgg programme bi dama fekk Maroc incha allah maa ngi Sénégal
mais quand même maa ngi suivre lépp si Godwin maa ngi gis statut yi et tout ça yal na leen yàlla lafal cat defal leen jàmm ngeen eggali kaas si jàmm ak salaam incha allah wax leen ne Godwin ñu jël si ma Nari Sonia ak Jo ñu jël si ma mooy sama papa nee ko mu jël si ma de nee ko mu jël si ma naa ko jël si inshallah naa ko jël si sama doom kontaan naa ci yow. awa kontaan madame Godwin. oui madame Godwin. wax benn kañ lay ñëw. maa la gën a kontaan billaay je suis trop heureuse billaay su ma gisee des fois ñoom. mu ne kii mu ne. su ma gisee des fois ñoom Godwin di dugal publication yi seen rencontre yi sama xol bi dafay seet damay bëgg a ñibbisi. waaye instant yi maa Sénégal sama tubaab fakkaala macha allah. lii di magi bisous. merci beaucoup Awa Zahra ci intervention bu am solo bi nga xam ne def nga ko. merci beaucoup Awa Zahra ci mais Godwin balaa may jox jàññaar mais Godwin yéen dafa mel ni magi dafa mel ni Godwin ñii am nañ doole ah dafa mel ni ñoo téye réseau bi ah. non teewuñu dara dañuy kii rek. dinil micro bi magi dégguma la magi sama assistante dinil micro bi. mais pas vu moomoo la de gisuma ko. donc les Godwin ñi ngi nii ñoom ñu am doole leen fii ci dëkk bi franchement ñi ngi def lu rafet. wax dëgg neex yàlla jëkkër ak jabar complicité bi ay moi je vous adore. yàlla na sëy bi gën a barkeel rek. amiin. barke alxuraan Diagne ñoo ngi lay nuyu bàyyi la yow tamit nga def sa contribution ci lu mat yi nga xam ne yaakaar naa ne ñëpp a ngi koy xaar mooy Sidi Diop au Maroc Sidi Diop à Casablanca. Tout d'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp cat ba cat ça fait vraiment plaisir de voir ma famille je vais dire. ndeysaan Diagne. jaajëf sister à moi comment ça va. ay cool gars yi sànq sama micro bi moo amoon problème je suis vraiment désolé pour ça. t'inquiète pas yow ñoo farloo dafay arrivé. voilà en fait maa ngi dégg. Khalifa nee na nga jël Papa Samb. Papa Samb. waaw. di wax ay. tubaab bay weeru jàmbur yi. programme bi dañ koy annuler. moi c'est man li may wax mooy comme d'habitude on n'est pas dans ces brotis là ku ñu xam-xam ñun ñii influenceurs yi liggéey lañu dóor waar musuñu taxaw fii am benn problème tiggu Maroc. taxaw dañuy sigg. donc ces brotis là ne vont pas nous arrêter. c'est que ñu bay wax lii. ces gens-là ce sont des parasites et les parasites ce sont les gens qui fuient aux dépens des autres. tapotez leen like bi s'il vous plaît. waaw dañu tapotee maximum pub bi mi ngi daw day gën a daw. am na ñoo xam ne feneen yeneen dëkk la ñuy jógee ñëw donc Sidi Diop sera toujours le bienvenu parmi nous. yow Magui xam nga stress bu nekk ci centre d'appel. les ñaata nit ñoo fi xaru. allo salaamaaleykum. fi dox. salaam xaaral kii daaneel bi jox la nga wax. lan moo koy indi stress donc tey Sidi Diop ñëw dëkk gars yi di xaar. fayal sa micro ki. donc lu gars yi di xaar bu baax. baal ma de. non y a pas de souci lu gars yi di xaar bu baax a baax la donc on fera le nécessaire te pub bi ba keroog heure tëgg bi di jot ba muy yéeg dañuy def pub. am na solo Diagne mais aéroport bi préparé ngeen convoi bu mag parce que Sidi Diop bëgguma ñëwam dama bëgg mu nekk ñëw historique ñëw boo xam ne la Sénégal dañuy toog fi sax di am envie dem Maroc ñëw bi laa bëgg ngeen tertu ko tertu bu rëy. loolu xam nga suñu système lañ koy bàyyil muy mag bien sûr ñun xam xale yi ñu ngi koy waaj incha allah ne man ak ñun influenceurs yi su ma waxee loolu maanaam ñun ñëpp a koy teeru ci kenn du des incha allah loolu protocole lay doon protocole loolu oto yi foog mu taxaw oto yi foog ñu taxaw sañse yi foog ñu génn ñu teeru suñu yàlla joxel sa wéev ndax ñu namp sa la may sa wéev gars yi dama Diagne ñoo ngi lay nuyu bu baax ñoo ngi lay jaajëfal déggu nañ vraiment kàddu yu rafet yi nga yëkkati ñu bàyyi kii di Papa Samb mu nuyoo ñi nga xam ne ñooy internaute na jaajëf Diagne allez bisous.
bye bye. wala jaajëf waaw papa ñu ngi lay dégg gars yi naka maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñoo ngi lay jaajëfal papa. di nuyu ñi fi nekk ñëpp si live bi. ñu ngi lay dellu si yaa. juste pour vous dire que ne artiste bi mu ngi nii toog. yéen rek la ñuy déglu daal fi ñu toll nii. Sidi Diop nan lay waajalee événement bi parce que ñu bëri ñoo ngi doon am di mandat naan événement bi du am Sidi Diop du mujjee ñëw moom ba mu déggee loolu nan la ko jàngatee yow mi nga xam ne ko nga ko. Baye Mass. waaw. Mass maa ngi lay nuyu. kooku de benn baat la. maa ngi nuyu sama doom yi ma fekk ci ligne bi yëpp. waaw. May Faye le chanteur le golden boy. mais Magui sama doom Leila sama doom. Fatima. Awa Gueye. mais Sidi balaa ngay wax boo ñu tàllaloon caméra bi sénégalais yi. loolu laa ko bëggoon wax taalal caméra bi. taaju caméra bi dadi. mais nu ñu taalee caméra prof man na xam nga. am na fuñ bës caméra moom ngay bës après nga activé ko. Samb. si suufu commentaire. attendez live da ngeen koy comprendre yéen waa Maroc yéen a sama papa ji génn tey ni day live. parce que live bi après il faudrait bien ñu xam ne kat après dinañ ko dugal ci YouTube bi. voilà gars dañ koy capturer. dinañ ko naam Samb waaw. boo ko taalee après da ngay def enregistré. waaw da ngay def enregistré mu ñëw. d'accord c'est bon. benn papa ma nga doon lekk de. dégg nga benn baat bi la. waaw gis nga. way loolu. mais gars yi maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. ñoo ngi lay ziar. ngay delloo ziar. maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. ñoo ngi lay jaar di la rëbb. waaw. li ma fekk ci ligne bi yëpp Baye Cheikh xam nga sama beneen frère bi nu mu tudd sax Leelan. les Godwin. les Godwin maa ngi leen di nuyu Lisa Magui sama doom yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. ñoo ngi lay fay. papa loo bëgg a dégg. mais si yaakaar naa de dégg nga yenn rumeur yi nga xam ne ñoo ngi koy wax juste pour salter événement bi lan ngay wax ci ñi nga xam ne ce sont des gens de mauvaise intention ñu bëgg a juste pour déstabiliser ñi nga xam ne say doole ñooy say fan say doom ñi nga xam ne ñoo ngi lay jàppale ci promotion événement bi. waaw loolu man je pense que duñ ci attardé wu xam nga liñ naan tungu ne du teew ñuy nataal. donc je pense que man maa ngi nii te man lii bu ma jumul c'est la première fois ma koy def. nag nit lu ko jar rek moo ko jar ay nit bu ñu takkoo di la jàppale ngir sa avancement événement donc dama wàcc ci studio bi dama doon enregistré xam naa du ma yàgg trop mais c'est la première fois ma koy def. juste pour leeral waa Maroc que événement bi dëgg la nag li leen tiital lenn la dañ fa yàgg wax ay événement. capturé leen live bi s'il vous plaît ngeen enregistré ko. événement yoo xam ne après artiste bi du ñëw. wala boog dañuy dem ba dernier moment ndekete du woon dëgg mais là c'est vrai. Sidi Diop day ñëw jënd na billet ba pare déjà week-end bi lay commencé sama répétition yi te yow Mass di nga ñëw ak site internet sénégalais yi. bien sûr donc bu ko defee waa Maroc nañu dem jënd seeni billet dëgg la am du dëgg moom loolu passé nañu fa. ñi nga xam ne dañoo am intention yu ñaaw loolu yàgg na ci àdduna. dëgg la du dëgg comme diw day def dara non amul loolu yàgg na ci àdduna mais duñ ci attardé wu. ñooñu nag ñoo war a tax sénégalais yi nekk Maroc dem jënd seeni billet te xam ne événement bi c'est confirmé incha allah le 23 mai fii di jóg mu ngi déglu rek incha allah. mais Sidi lan mooy sa secret parce que chaque fois damay gis ne kat buy jug ci benn événement. dina ko des gens yoo xam ne gëm nañu mën na wéy loolu. gëm nañu mën na fekk loolu. gëm nañu événement yam spectacle am day neex. lan mooy sa secret ba chaque fois des gens de mauvaise intention dañuy ñëw pour juste te déstabiliser dans ton travail. mais amul problème ku nekk ci kanam rek dégg ay wax mais nii xam naa li ngeen bëggoon yëpp ma leeral ko loolu moo ci am solo moo tax ma tënk ko ndax sama frère ñëw na Pakaay Mbay Dogo yooyu moom amul problème man maa ngi war a yéegaat nii dem enregistrement ndax damay waajal morceau boo xam ne dama ko war a génneel waa Maroc ci loolu donc day am ak du am moo tax ma ne la maa ngi nii toog c'est confirmé Sidi Diop jënd na biyam le 20 incha allah dina fa fekk sama groupe sama orchestre ñun ñëpp le 20 incha allah dinañ ñëw
def benn répétition générale biir Maroc ñu ànd déggandoo reerandoog sa pays photo wandoo ak ñoom defandoog ñoom ay vidéo li ci def ñu bàyyi ba le 23 bu ma yéegee ci kaw scène bi confirmé Fadam 2 dugg na bàyyi ma bàyyi ko ma continuer man ma continuer samay enregistrement À bon entendeur. gars yi À bon entendeur, salut. Maroc kon ba le 23 inchallah merci merci yéen a ko beaucoup déggandoo. jaajëf Ciao, ciao. mais balaa ñuy jël. ay kontaan nañu. Papa Samb bu fekkee wala dem na ok ñu dem ci ki nga xam ne mooy Pagaye Mbaye Pagaye yaakaar naa ne moom kenn du ko présenté ci musique sénégalaise Fadam yow lañ doon xaar da ngaa tardé. waaw dama tardé dama nekkoon ci benn affaire yow kontaan naa. mais xaar leen na live bi gën a yéeg live bi war naa mën a gën a yéeg. waaw war na gën a mën a yéeg de. waaw mais Pagaye. waaw Fadam bu ñëwee de live war na yéeg. Pagaye ñu ngi lay nuyu Pagaye dans parce que ñenn ñi dañ na namm comme ni ko kii di defee. waaw salaamaaleykum. Pagaye waay Fadam xamee nga Pagaye. waaw mais naka mu ziar naa leen. ñoo ngi lay delloo ziar Pagaye Mbaye. la famille maa ngi. Pagaye ngi de. di am contentement bu baax a baax di leen bëggee yéen ñëpp. ñu ngi lay doon bëggee. waaw di wax ne nag comme ni ko Mass waxee rek donc boo gisee tey li tax ñu daje fii fas yéene waxtaan. ci li nga xam ne moom mooy événement bi nga xam ne ay weer ñi ngi ci xam nga ñi ne Sénégal di liggéey li ñu war a liggéey ñi nekk foofu ci Maroc. kon nag tey bu ñu demee ba yàlla dogal ñu nekk ci mois bi nga xam ne li ci des bareetul incha allah. ay jours kay ci des jour ji mooy. ay jours waaw mi ngi noonu donc li ñuy ñaan suñu borom mooy ñu àgg ci ak jàmm. mais fi may njëkkee rek damay njëkkee ci sunu frère bi nga xam ne moom moo am initiative bi muy Mario Mbaye. waaw dafay benn jeune boo xam ne man dama koy wax chaque jour. fii kenn mënu fi jox nit ñi lu ñu amul. mais nit ki boo ko jegewul mënoo xam mooy kan. dëgg la. te man su ma diggante ak moom ñëpp xam nañ ko suma frère la. mu am cër bu mu ma jox donc lépp lu muy dugg lu ne daf may xamal ne ma booy ci lii laa bëgg a dugg. te noonu mu mel ak man noonu la mel ak Sidi Diop c'est parce que digganteem ak Sidi yàgg na du tey. mu am yéene ci Sidi ndax ba su ma juumul keroog bi Sidi di jouer Kaolack maa ngi moom daje nañ fa. waaw kon nag nit mu nekkul sa nit am na yoo xam ne munoo ko def ci moom. rawatina nag ñu naan ko Ndakaaru. borom Dakar. waaw gars yi nee nañ borom Ndakaaru mais man nee naa ko yow yaay borom réew mi c'est parce que buñ ne Ndakaaru rek dafa am fu mu yem te dama ànd ak moom dem bitim réew ñu ànd Italie xam nga jóge fa dem France ma gis nan lay dundee ak ni mu mel ak doomu aadama yi ma xam ne kii xëy na macha allah at yi néew na jëmm ji tuuti na waaye nag suñu borom def na ko muy kilifa lu mu doon xale te loolu yàlla na yokk. amiin. waaw bu amee initiative bii nag ne day tëgg événement bu toll nii yóbbu ko biir Maroc. sama téléphone day waaj a chargé. def ko ngir dara da koo def ngir bégal waa Maroc. léegi nag ci loolu laay profité man léegi bi ma Khalifa di informé ne yéen a ngi live maa ngi wax ak waa Maroc. ñoom Max la Lyon ñoom ñëpp laa doon waxal Khalifa xam na li may wax ndax depuis ce matin ba tey ñu ngi déggante pour communication bi la nga xam ne moo ñu war ñu def ko foofu. Maroc ñi ngi waajal événement bi. dëgg la. te événement la boo xam ne incha allah na ñëpp xam ne nekkul événement buy yomb ndax incha allah waa Maroc bu ñu yéexee waa Sénégal ñi war a jóge fii ñëw foofu rek mën nañoo feesal saal bi ci kàttanu yàlla. dëgg la. kon nag Maroc ñu ngi leen di wax ne na ngeen dem ngeen jëndi seeni billet na ngeen dem ngeen préparer te xam ne événement bi événement bu ñu ñor la kenn ku ci ne ci ñun rek daf laa ñor. waa Maroc nañu waaj te xam ne du yomb. ndax dañ cee ànd ak label bu mag bi nga xam ne mooy Subatel musique ki ko jiite di suñu kilifa di Matar Diop Subatel donc ak waa Subatel yëpp kon nag feet bu ngeen mës a am rek ca Maroc muy feet bi moo ko nar a dàq leer ndax man fi mu ne nelawatuma ya def fi mu ne bis bi rek a ma ñor inshallah ah tapotez le like bi s'il vous plaît
ah. ma ne sa événement la. non sama événement la. Mass li gën a doy waar mooy événement bi yaa ngi préparé ay surprise yoo xam ne dégg nga ma ko ci sama nopp. non yow xam nga yow maag yow réeroowuñu te yow xam nga li may waaj. yow xam nga li may waaj. li ngay waaj challenge la nar a doon challenge. léegi nag loolu dañ ciy def code. code bi ciy def mooy. ni ko Mario di waxee benn bëm lañ koy def rek. mu jeex. benn bëm lañ koy def. léegi nag Fadam ñëw na. gaa yaa ngi dugg ci live bi te xam naa ne live fu tey bii moom nar naa yëngu moom. waaw di profité nag Mass di gërëm gaa yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. c'est parce que gis nga ñun artistes yi ginnaaw yàlla ñun yéen rek la ñu am. jëlal loxo bi rek teg ko ci mag yi. ah. jëlal nuyoo jëlal yéene beeg rafetlu initiative beeg ambition bi nga xam ne ñoo ngi koy développé jëlal yéene teg ko ci loxo mag yi da koy séddale. teg naa ko ci loxo Mari. mu séddale ko waa Maroc gépp. ñëpp jël leen ko. waaye teg naa ko ci loxo ki nga xam ne moom mooy Khalifa. Khalifa ñaa moom promoteur bi la. waaw kooku Mass kooku daf ci def liggéey bu am solo man ma xam ci dara. événement bi muy taxaw man ba fii mu yegsi amul dara lu ma ci réer ndax man damaa bokk ci biir ñaari camp yëpp muy waa Subatel bokk ci biir waa espace ak gars yi xam nga li may wax bu baax. kon nag xam naa ci dara di gërëm gars yi waa espace yëpp gars yi ñoom ñëpp ñu ngi ci ku ne di def sa liggéey jaañ naar gis nañ ko. waaw ñoom grand Assane Lo gis nañ liñ ci def ak Fall. dëgg la. waaw ñu déplacé wu fii dem fee def ci liggéey bu am solo léegi nag li may wax mooy Fadam événement baa ngi noonu yow nag buñ la gisee sunu xel dal c'est parce que yaay sunu mag te vraiment gis nañ li ngay liggéey. kon nag yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm ñu am ci réussir liñ ci bëgg a def yëpp ñu def ko foofu ca dëkk ba bégal waa dëkk ba loolu rek moo ñu ci tax a jug. amiin yaa rabbi amiin. waaw kontaan ci yéen nag bégee leen di leen wax ne waaw mooy loolu comme ni ko Sidi waxee rek ñun ñu ngi ci job bi Mass yow xam nga ni mu demee studio laa jëm nii. xam naa lépp li ñuy waajal xam naa ko de te bu génnee réew mi tojaat. parce que waaw mi ngi noonu kon ma bàyyi leen ngeen àggali. tapoté bi nii. waaw gars yi tapoté leen live bi nag dafa war a jug. tapoté partagé ko. waaw nañ ko tapoté rek. ayca Pagaye kontaan nañu. ayca jàpp ci yéen merci beaucoup. Inch'Allah le 23. jaa ngeen jëf. waaye jantal bi kan la waaye jantal bi kañ la waaye. mais Fadama. mais jantal bi kan la waaye. mais il est beau. moo géré communication bi de dëgg neex. Alaaji Fadam wax nañuy mu xool sell mi man Alaaji Fadam mu sell mi rek laa koy tuddee. Fadam. mais Alaaji Fadam mooy dara wax. du wax. day jël moom. yàlla baax na. benn la koy def dafa xam lu muy wax. goli goli ak Subatel music. Tama Tajo Subatel le DG. mais Alaaji Fadam. bàyyi bu bëggee wax dina wax son. Alaaji Fadam dafa mel ne wax lu muy xaar de. waa Fadam. Alaaji Fadam. Mr Fadam. Alaaji Fadam. ñëw naa Mass génn ma fi waaye ak. ñëw na Mass génn ma fi mu dugal. Mass génne ko bii ko dama bëgg génne ko. waaw Mass noonu lay demee. waaw Mass noonu lay demee. yaakaar naa ne. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm. ñu ngi lay ziar. te yaakaar naa ne dinañ fa def 4 jours balaa spectacle bi comme ni ñu ko defee woon Paris. te 4 jours jàppal ne bomb lay doon. dinañ fa def 4 jours yoo xam dinañ ko def comme ni ñu ko defee woon Zénith. ci kattan incha allah. aka yaa mën événement nag. aka yaa mën événement. non Fadam rek te li gën a garaaw mooy kott yéen a ma ci koy. te yaakaar naa ne sama waa ji day ñëw muy Boussiki Diop moom mu ngi noonu di dafa war a dem Côte d'Ivoire bu jógee Côte d'Ivoire Maroc la ñuy daje ñun ñëpp dina fa def 3 jours bu programme bi jàllee mu doog a dem États-Unis mais daal l'essentiel li ma lay wax nga doon ko dégg daal mooy cooli Mass dañoo wàcce sur le terrain rek bu ñu wàccee sur le terrain rek cooli nekk benn.
waaw moo artiste bi ne 3 jours 4 jours te 4 jours yooyu ñoom jàppal ne 4 jours bomb la waaw dëgg la waaw loolu moom dama bëgg ne ko gars yi nañ ko xam rek l'essentiel mooy cooli moom bu ñu nee cëpp ci aéroport bi nga xam ne gars yi agsi nañu ça c'est clair waaw bu ñu nee cëpp moom bu ñu nee cëpp di nga xam ne gars yi agsi nañu mais l'essentiel mooy communication bi du problème te man l'essentiel billaay affaire bi réussir boo xam ne nii ay jigéen sax yoo xam ne ñu ngi Maroc ñu ngi may woo di ma laaj béykat bi ak sa micro bi mort mais l'essentiel daal li am solo mooy ñun moom comme terrain bi lañ gën a mëne nañu bàyyi bàgg fa terrain bi rek man moom mëne ma yooyu l'essentiel bu dee ay vidéo yu viral Sénégal yëpp xam ne artiste yi agsi nañu gars yi gis blanche bi gis lépp ci TikTok beeg Snap bi àdduna dañ ci teg seen bopp bu soobee yàlla bu ñu waxee dañ ñu dégg ça c'est clair mais Fadam yow mi nga xam ne jege nga artiste bi lool artiste bi yaakaar naa ne sa woykat la ñëpp xam nañ ko féetale nañ la ko parce que xam nañ cofeel bi nga am ci moom ñëpp doon ko wékkeeti instant yi lan ngay wax ci artiste bi lu nar a pare ngir fansam yi nga xam ne ñoo ngi ko war a xaar foofu ca Maroc waaw xam nga Maroc dafa nekk benn dëkk boo xam ne nii dafa gëj am programme bu mag Maroc dafa gëj am programme bu mag c'est vrai te programme bi instant yi nii man li ma ciy wax chaque jour rek laa leen di waxaat man moom sama diggante Sidi ak yeneen gars ak Mass ku mel ni yow mii bu ñu wàccoon képp sur le terrain ngay xam affaire yi nan la demee ñun man terrain laa gën a mëne quoi man ay live ak yi bu tax noonu man su ma nee képp ci terrain xam naa li may wax xam naa fu ñu koy jaar pour affaire bi jël hauteur xam nañ ko te l'essentiel maa leen ko wax fii dina bokk ci spectacle yu ëpp doole yoo xam ne ni Sénégalais dañ fa war a daje. mais loolu leer na ba pare. waaw dina ëpp spectacle yëpp doole ndax li problème mooy bés boobu noonu Sidi Diop am na lu mu ci war a annoncé lu mag a mag te loolu xam naa ci bés boobu la koy annoncé nag Mass. nga ne ma la. waaw. Fadam. am na daal lu xew loo xam ne nii kenn yëgu ko te Sidi Diop ci bés boobu la koy annoncé. Fadam waaw yëgal ñu ko rek. non man mënu ma ko wax. Baadu Fadam Baadu. déedéet da koy denc ndax ñëw leen Maroc ñëw leen Casablanca. Fadam Sidi Diop na ko denc ba Casablanca. daal li am solo moom bu ñu nee cëpp moom aéroport Casablanca di nga xam ne moom gars yi accident te balaa ñoo départ fii. aéroport Dakar la ñuy njëkk a départ la ñuy njëkk a yëngal doo ko dugg Casablanca bu ñëw fa cëpp nag amatul teggi tànk chaque jour vidéo yi day bomb ba ñi ngi ñibbi si waatee fii ba ñu suba la affaire bi te guddi dañ koy yëngal bu ñu xëyee tamit blase day am ci seen ba tamit Sénégalais yëpp dañ koy am l'essentiel daal benn problème la ñuy wax mooy ku amul billet ci jour bi moom xam naa doo dugg. ça c'est clair loolu dafa leer. waaw loolu moom xam naa ko waaye daal l'essentiel moom bu dee ay woy rek ngeen bëgg a dégg wala bu dee ambiance ngeen bëgg a dégg wala affaire bu am doole jàpp leen ne bés boobu moom bokk na ci bés yi ëpp doole Mass ci bés boobu. incha allah. waaw. incha allah merci Fadam ci contribution bu am solo bi nga xam ne def nga ko. ñu jël bu mu sànni ci kàddoom. bu yow yaa ngi Maroc wala yaa ngi Sénégal. salaamaaleykum maa ngi ziar ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax bu Magui maa ngi koy ziar di la ziar yow Mass. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ndax tey mënuñoo nekk ay artistes invité ci affaire bi. waaw ñu def ñu ci nekk ci dëkk bi nekk juróom dëkk bi. man maa kon yow invité nga biir ci événement bu mag bi nga xam ne muy le 23 mai. waaw man maa ne ci photo man Pape Sidi. wax nga dëgg maa ngi lay soog xam ne. Magui kii mooy buur. comprendre mais nag ñi bokk teen bi ñooy loxo sooy jot du dëgg man maay bat géwélu Maroc man maay géwélu dëkk bi waaw moo tax ñun ñi nga xam ne ñun ñooy géwélu dëkk bi ñëpp wàcc na ñu ne nit wàcc na li ñu war a def ci événement bi ñun ñu ngi koy def personnel ñun li ñu war a def ñun ci événement bi def nañ ko ba pare ñun waxuñu waxu fees ay waxu fees nag waxuñu ku am nag sa wax ju bon da ngay dem waxee ko feneen ndax Mario Mbaye du ñëw jël ab ay millions laa jàpp di jaabante Maroc Sénégal bii yi ni dagg di fi jaabante rek xanaa kon loolu est-ce que mën na gars yi jaayagum nañ ko kon loolu wax bu yàqu la quoi pour moi nan leen focus ci liggéey bi xam nga pare xool nu ñuy defaree salle bi nu ñuy teeroo gan yi veille ci sécurité bi sécurité artiste bi
veille ci sécurité bi nga xam ne mooy ñëw ci public bi xam nga xool ban heure lay commencé communication bi heure bi commencé heure bi muy jeex xale yi génn sañse moo ëpp solo fuuf ndax événement bi moom boo bëggee dégg-dégg jamono jii may waxee Maroc yëpp pare waaw ñëpp pare nañ di ko wax ñu Xalifa sunu grand xam nga moom it ndeysaan bi ñu toog ak moom waxtaan ak moom idée yi nice la am waaw boobu artiste yëpp la waaw chaque jour daf ñuy woo di ñu tooñ ñu koy woo di ko tooñ te événement bi jàngalaat na ma lu ne moom Xalifa ci lu bari ci événementiel daf may wane ne artiste warut a nekk fii di sonn yow artiste nga bëgguñu laa sonal bàyyi ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yolloo ndax dëkk bi am na influenceur magi nii suñu jigéen la suñu xarit la dëkk bi la waaw ak ñeneen ay ñoom Badiane Cheikh Maroc diaspora 212 ay ñoom seen loxo ama loolu rafetlu na nga ko alors Mass waaw kontaan ci gars yi dama bëggoon a seedeel Bour Gueweul benn affaire bu ndaw Bour waaw dafa jafe nga xam artiste mu mënoon la incarner lu nekk waaw mais su ma la waxee Bour man ak moom ñoo ànd tànk ak tànk ba jour bi ñu luwee sànni ndeysaan barki Cheikh Fall oh Bour bi ñuy ànd ñu ngi dajee abattoir benn guddi ay 3 heures du matin bi ñu waxee ba jàpp ma ne ko rendez-vous bi telle heure Bour moo ñu yóbbu ba ci kii yor salle bi nga ne ma lan donc pour wax la nit parfois day baax nga di ko gërëm bu ñëpp teewee Bour nekkatul artiste kese ci man mais dafa nekk artiste nekk suma frère ku baax la waaw di ko wax ni kàddoom du jug ci di rafet ndax moom fi mu féete la mooy boo waxee danaan man Bour Gueweul laa parce que Gueweul dafa war di fédéré di wax lu rafet di wax lu rafet te gis naa ne boobu ba léegi aussi di si jóg donc di ko gën a waxaat ni kontaan naa di gën a fédéré suma kóolóor ak moom parce que tey man dama tëddee njaaxaan naay ci côté artiste yi ndax pagaay mi fi jóge léegi su ma la waxee ni ma mel ak moom y compris si di jóg xam nañ ko de bi ma ko xamee yàggul dafa rafet Baye Mbacke nga xamante ne sama rakk la sama lépp la léegi ndeysaan le golden boy boo wax leen ni le 23 nekkul ay événement ñëw way dem le 23 xam nga la retrouvailles yu sénégalais yi la am na solo c'est que benn rendez-vous la bu ma bëgg ñu daje fa ñuy waxtaan ñuy kaf ñu wane solo yi wane sensé yi partagé photo yi bu ñu ñibbee kenn ku ne mën ko waxtaane mu doon loo xamante ni du sax doy maanaam guddi gi day neex ba day gaaw vraiment waaye objectif bi nekkatul ay non 23 Bercy Casa lii day romb Bercy Casa bu soro yàlla da koy romb de Bercy Casa waxatuñ ko bu jeexee dinañ live baat li nga wax rek événement bi léegi romb nañu événement bi après événement lañu nekk di waxtaan donc amul influenceur bu dugg ne la jaay naa ay naar pied waaw di nga fa gis ay tubaab mais di nga fa gis mais Khalifa waaw comme du gàtt nga foog ma laaj yenn question allez-y yaakaar naa ne gis nañu récemment gis nañu ngeen dem kër Papa Diouf ñoxo baay ngeen dem yóbbu invitation d'honneur Wally Seck ngeen dem ba biir bopp jox ko benn tableau def ko parrain d'honneur ci événement bi waaw image yi je crois bien loolu ndax day firndeel ne que Wally Seck ak kii di Papa Diouf ñoxo baay dañuy ñëw ci événement bi da lay siiwal de bul wax li ma la mën a xamal daal mooy li ma la mën a xamal ci gàttal mooy parce que fans yi laa bëgg ñoom ñu xam ne kat waaw déedéet taxawal bala ma wax fans yi dañoo nar a teew Mass ku mu dugal lay wër DG bul wax Mass non foog mu wax Mass waaw Mass dinaa wax waaye dinaa wax li ma xam dama ne waaw kii di Jóob bu xewle war a génn dëkkam waaw dem beneen dëkk Pape Diouf bu ñëwee ak Wally bu ñëwee dañu war a ñëw par force dañoo war a ñëw waaw kon léegi loolu leneen la waaye ñaari tableau seen frère la Sidi Diop fu ñu dem mu fekk ji leen ñaari tableau yooyu dafa am ay définition dafa am lu muy wundu waaw dañuy sargal guddi gi le 23 Aziz Samb le bienfaiteur de l'Afrique Aziz Samb buñ ko fàtte waaw kon buñ dee sargal Aziz Samb sunu yaay Fat Diagne Naas yi nekk marraine bi Fat Diagne Naas yi ndeysaan waaw léegi kon dafa rafet nga xool Pape Diouf jox ko tableau buñ bind la sagesse l'homme de la génération consciente waaw le monument de la musique sénégalaise waaw buñ ko bindalee Pape Diouf dëpp jël beneen tableau jox ko Wally bind ci un Faramareen un ndaanaan ngeen ma la
léegi da ngay boole français rek nga xool lu mu la mën a jox comme pour le 23 foofu mën naa fa yem pour le moment. dina ñëw ak lu ñëw nag loolu damaa bëgg ñi mu jaral le 23 ñu ñëw toog rek xam nga loo gis xam nga Mbakos temps booy ni ñu suñu maam yi daan naxee Mbakos. waaw mais nag xalifa nag fii moom damaa bañ ngeen def ay pièges ak yooyu noonu naan ay yow dama bëgg ngeen wax sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi biir Maroc wala sénégalais yi nga xam dañu jógee Sénégal dem Maroc ngeen xamal leen ne kat que Pape Diouf ak Wally Seck dañuy ñëw. wax dëgg def ci code. waaw léegi non non kii man maa fa ñoo yàgg maa ngi moom. xam mais dama ne. non xalifa waxal loolu. wax ko parce que dama lenn daal ci gàttal mën naa ko sàcc wax la. waaw. waaw Maroc yi fi nekkoon naan Balla Gaye dina ñëw est-ce que kuy Siteu dina ñëw. waaw. man la kilifa ne. fexeel ba préparé ma fu may dal dinaa ñëw. te mbër mu mag la point. bu bokkul ak Siteu ak Balla Gaye pour wax leen ni kon yéen fi ngeen xaar événement bi romb nañ ko jund. billahi wallahi wal kitaab du ma waxoon showbiz bii maa ngi fi bëgg a yàgg mosuma wax lu ñu ma xëccee na ma kaay yaa ko waxoon. déedéet. man maa ngi kilifa ma ne préparé ma fu may dal ndax damay ñëw le 23 te mbër mu mag la falaa mun a yam yéen nag yeneen xool mbër Sidy Diop dafa mérito lu raw def événement icône yi ñëw wërsi ko Sidy Diop loolu ci gën a ndaw. non il mérite plus même que ça. il mérite plus que ça. boo koy wax souvent dañ naan muy. yàlla ak yéen bu mat sëkk dañ war a am ci moom. mais l'événement n'est plus Sidy Diop mais c'est le Sénégal. Ouais, vraiment. Ouais. En fait, ça, c'est un défi, en fait. C'est pour les Sénégalais qui sont ici au Maroc, pour nous permettre de gagner. Voilà, suñu artistes yi. Paris la woote. Magui comme li Khalifa wax Sidy Diop mérite plus que ça. Non, je te jure. Événement bi lu ndaw la ci moom. Billahi lu ndaw la ci moom. waaw lu ndaw la ci Zénith laa la wax dafa nekkee di xalaat naan Sidy Diop est-ce que diw dina ñëw waa Sidy Diop wootewul Zénith. Non mais franchement. Sidiki Diabaté yéegu si kaw scène bi. wax dëgg neex yàlla. yooyu yëpp ay détails de je te jure. bu ko bee yéegu si kaw scène bi ak ñeneen ak ñeneen Sidy Diop di joué Maroc bi nga xam bu la neexee nga bàyyi ba 22h nga xëcc benn valise def ci 3 yére. non billahi. reneen Maroc ñuy laaj ndax diw mën na ñëw wala diw mënul ñëw c'est-à-dire li ma leen mën a wax mooy kuy xalaat di nga perte le 23 yàggatul jeudi mooy 17 comme l'a dit tout à l'heure Magui. ku dund di nga gis bu soobee yàlla. ça c'est clair. billahi ay gaynde seek événement bi. goli ak suba teel ñooñu luñ la wax war nañ ko mën a def ci kàttanu yàlla bu warul nekk lu ñu di si waaw ñun dañoo ànd ak nag wax dëgg fa yàlla un promoteur boo xamante ni kenn dootul toog di ko présenté. moo tax di suba teel bi la fàttali dafa yóbbu Baaba Maal ci tubaab bi yóbbu Pape Diouf ci tubaab bi yóbbu Sidy Diop ci tubaab bi yóbbu Wally Seck ci tubaab bi. dëgg la. waaw kooku pour mu jël punkal yóbbu ko ci naari est-ce que loolu dem na nit di ci calculer ak di teg ay équation. ay waay moo tax Khalifa. neen passé ci état bi li jëndee lan war a sañse. waaw. lan leen voilà bëggoon ngeen nekk sañse. inshallah yéen xanaa ko nii rek. ñi ñuy def ci affiche bi Khalifa may ma ñi ñuy def ci affiche bi rek c'est juste des bonus. mais événement bi Bercy Casablanca wu Sidy Diop la. donc là dañ leen permettre ñi nga xamante dañoo bëggoon gis Sidy Diop pour mu ñëw. c'est le Sénégal en fait. mais c'est juste Magui loolu laay bañ a dégg ñoom ay quelques minutes donc lay def ci scène bi. donc non Magui star yi duñ fa def quelques minutes on va partager la scène y compris la soirée ba mu jeex tàkk te xoolal jéggi na Sidy Diop événement bi. kon jeex na. loolu bëggatuma ko dégg événement Sidy Diop day piloté rek waaye jéggi na ko. je te jure nee naa la ñu nekk ci centre d'appel yi ak GP yi ak tailleur yi ak étudiants yi. ñoom ñoo toog ak ba ñu ñeene leen fekk. kon lii nekkatul événement Sidy Diop guli moomatu ko suba teel moomatu ko xam nga kan moom événement bi. képp kuy sénégalais ku pare pour dindi sa stress. képp ku pare pour dindi sa stress jàppal ne yaa moom bis bi. dëgg la. am na solo. waaw kon man je tenais énormément à lancer benn message bu ndaw mooy mën a leen ku ci nekk di calculer ak di xalaat ba demoo ci tailleur bi mbaa nga dem ci styliste bi mbaa nga dem ci designer bi. waaw mais ragal nga ñëw ba foofu sol di làq ndax dina am benn red carpet comme ni ko américain di waxee
dinañ dresser suñu tapis rouge dinañ def li ngeen di gis ci soirée yi net gala yi ngeen di seetaan xale dañ taxaw ci ginnaaw kii tableau yi photo wu partage ay image li may tur bi damaa mooy bëgg a ci jàpp ñëw lii sa morom di publier ngay si Mass wala wàcce dëgg la donc je vous donne rendez-vous encore une fois le 23 waaw Mass bii da leen di nax Mass a ngi waajal xam naa ni prochain live am bu ngeen toftaloo Casablanca la koy defee comme day damay fekk man cofuma bés bi de cofuma ko de di leen wax yéen ñi nekk ci live bi également ni incha allah la semaine du 10 Sidi Diop dina tàmbali def ay live yoo xamante ni site internet yi dinañ ko assister ak fans club Sidi Diop bi di ngeen gis live yi ngeen xam ni Sidi moo leen gën a bëgg bis bi téeméeri junni yoon Inch'Allah Rabin bu neexee yàlla déjà sax il a commencé même à faire des lives exceptionnels foofu ca Baramundi ñëpp ñoo ngi suivre actualité bi gis Sidi Diop ñu ngi fay jouer li nga xam ne day neex sonorité musicale da ngay dégg vraiment Sidi Diop di wane beneen évolution ci carrière musicale am kon nag bu ñu gisee vraiment yow nga wax lii dañ koy gëm. rafet na de. dañ koy gëm quoi dañ koy gëm. ñu bàyyi mbay lambar borom dëkk bi mbay maa ngi leen nuyu. mbay lambar. mbay taalal sa caméra. mbay. waa mbay doo ñu wuyu mbay. mbay dama nga toog wala nga dugg rek damay woo ngaaka de. mais mbay day ñëw Maroc sax mbay foog mu ñëw Maroc. mbay day ñëw Maroc. waa léegi ani kii sax xalifa xale yaa ngi laajte caravane bi kañ la. caravane bi moom comme li ma leen waxoon rek caravane bi incha allah le 15 day commencé fekk ngeen di gis Sénégalais yëpp nga xam ne question ndax dina am wala du am nekkatul problème. dégg ngeen. kon abonné le 15 incha allah. caravane dina am Rabat dina am. waaw dina am Rabat dina am Marrakech. Agadir. waaw di ngeen gis caravane bu doy waar di ngeen. di ngeen dugg fépp daal yëngal gëgëm. waaw soobee yàlla. incha allah ñu bàyyi Abichou. keroog waa Marrakech bi nga baal ma maas waa Marrakech keroog dañoo aalu ne ma. waaw boobu léegi ñun dañuy soxlaagul suñuy ticket boobu léegi ñu ngi fi toog di xaar mën na leen na seen xol sedd. Marrakech ak Rabat yéen a moom le 12 le 13 incha allah rabbi di ngeen ñu gis te vente bi li tax mu doy waar foofu mooy xale dañoo téye seen xaalis di wër billet gisuñu ko xam nga bokk la koo yor sa billet di wër xaalis bi sérieusement. c'est excellent. waaw kon na seen xel dal bu soobee yàlla xam naa ni bu soobee yàlla di ngeen gis événement bu ngeen mës a gis foofu daal laa mën a yam. incha allah merci beaucoup Khalifa. ci développement bi Khalifa bul dem dañ lay téye parce que d'habitude dañuy faral di am ay relance yoo xam ne bëgg nañ vraiment nga indi ci ay éclaircissement comme ni ko mag bi waxee léegi nii quoi. Abichou ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi koy nuyuwaat. Abichou mooy awa mi duggoon sànq sama deuxième compte la. Abichou awa mi duggoon sànq la sama deuxième compte dama leen doon may cadeau. bi sa deuxième compte la awa. waaw ok awa. Abichou kon ñu bàyyi ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu jël parole. Mass Fatou Kara ñoo ngi leen nuyu. Fatou Kara Abichou le 10 mooy anniversaire am la influenceuse bi fàttoo naa ko le 10 mooy anniversaire Abichou. waa bëgg na ngeen teew nag. non Xalifa maa ko promettre woon dina ma gis bi soobee yàlla. waxoon naa ko nee naa ko gars yi nee na dinañ ñëw incha allah. waaw. kon leer na Fatou Kara ñoo ngi leen nuyu Fatou Kara GP. salaam maa ngi leen di ziar. ñoo ngi lay delloo ziar Fatou. naki tey rafetlu live bi. di leen wax ni affaire yi moom gëm-gëm la nit moom kenn du def lépp ñëpp di ci d'accord. ça c'est vrai. man mii dañ may laaj romb naa nit mun naa ma Siteu day ñëw wala lii day ñëw wala lee day ñëw des fois sax Khalifa mii laay woo ne ko lii ak lii ak lii. mais ñoom heure bu ma leen woowee rek dañ may rassuré ma xam ne ñii ko gëm seen bopp lañ. barki démb dafa am ku ma woo ne ma damaa bëgg table bi ma woowee am di Moustapha mi yor table yi dani ma li ci des bëriwul. comme boo looy wan ne événement bi mu ngi dem ma toog ma jékki-jékki ki ma doon laaj ma ne ko man sama xel dal na ci événement bi. parce que maa ngi dajeeg ay nit maa ngi leen di laaj. léegi nag waa Casa leen rek lañu war a fayee gars yi parce que lii yombul. événement am na fi après Wally Seck man mii demoon naa mais gis nañ ni mu demee moo tax waral gars yu bëri découragé du ma tudd turu artiste am na artiste bu fi ñëwoon jour événement bi mujjul am deuxième jour lay mujjee def ay raxas. léegi nag peut-être nit ñi dañuy ragal di jënd seen ticket ba pare bu ñëwee liñ bëgg duñ ko fa xaar.
mais gëm naa ni waa Guli Guli Events bokk ñoog ñeneen ñi. léegi non Fatou. événement la sax fi mu toll nii. tellement professionnel. ñii sont tellement professionnels. waaw. dëgg fa neex yàlla lépp lu ñuy def. ci yoon lañ koy doxal. bu fekkoon ne événement bi amul. à 2 mois wala 1 mois avant ñuy gën a nekk ci promotion bi lañ koy teel a aviser jëlal ko Sénégal. mais en fait sax à l'approche de l'événement à 15 jours 17 jours de l'événement. kon nag na Sénégal yëpp dalal seen xel. di dem gaaw am naa amul moom loolu xam naa ni moom orienté xuuxaan teppi tubay la le 23 ñun leer na ni am na ak yaqin ni am na. question bi nekkatul question de am na parce que lii di am na. waaw xam nga lan mooy débat bi. wax niñ koy préparer wàccaay bi mooy débat bi instant parce que lu am ba pare jaruñu nekk di discuter naan day am wala dul am. lii avec certitude incha allah le 23 mai Sidi Diop day ñëw Casa. léegi nag communication moom du doy dara doyul. dolli communication bi rek dolli communication bi lu mu bëri doyul. bu waree fees ba tuuru ba nit ñi nekk ci biti ñu xëyaat war a def raxas dañ koy def. loolu yëpp communication moo koy indi. xam nga ñi ko tëgg li tax ma gëm ni événement bi day réussir mooy ñi ko tëgg dama gëm ni dañoo gëm seen bopp jaañ naar des fois dama koy woon ne ko jaañ naar lii parce que man Maroc GP Maroc laa xam naa li fa dox xam naa li fa nu muy doxee aussi Maroc. léegi nag ñi nekk ci dëkk bi xam na ñi dëkk bi doxee ñu ci bëri dañuy ragal du question ay jënd ticket wala dara imaginel billet yi gars yi lañ ko defal prévente ñu defal leen ko 200 dirham fii ba la 10 mai waa léegi doo daw jënd 200 dirham nga féexal sa xol. ñu bëri yàgg nañ bëgg a dem Sénégal mënuñu dem Sénégal comme que Ndakaaru lañ jël déplacé ko indi ko Casablanca waa doo daw. dañu war a daw dañu war a daw ci 200 dirham dong. déggoo ma le 10 ñu à partir de minuit. oui le 11 minuit le 11 ñu arrêté 200 dirham. di leen signaler man leer na ma naañ taabul yaa ngi jeex pour ñu bëgg taabul tamit daw leen parce que taabul yaa ngi jeex. waaw léegi nag waa Casa bu leen rusloo suñu waa dëkk ñun ñoo war a yëkkati drapeau bi. nañ leen préparer waajal ko dem bége waa centre d'appel comme Khalifa ni mu ko waxee Khalifa moom capot la moom quelqu'un la boo xam ne capot la te man dama bëgg gaynde dama bëgg ko am dafa gëm boppam ni da ngay am détermination mooy indi lépp affaire yi gëm-gëm la rek ñu focus ci ñun ñëpp ñu jàpp mu neex parce que ñun tamit ñun ñoo dëkk Casa tey jii nii man du ma génne sama bopp Casa parce que yàgg naa yow doo génne sa bopp Casa magi je sais pas buur géwal mi dugg sànq sama maga xam nga donc tey jii ñun ñu fa dëkk comme que ñun lañ defal événement bi mais du pour Khalifa Niang du pour keneen du pour Sidi Diop du pour Mario May du pour kenn pour ñun la buñ koy def man mi tey jii su ma fayee benn 200 dirham dem fecc ba neex sama xol sedd fàtte naa problème yu bëri Maroc dafa stressant dëgg la wàññi stress bi lii day wàññi stress ñu ñëw bége foo kafre ñibbiwaat lii lu ko dàq léegi ñu ngi woo waa Marrakech tamit ñooñ si lañ bokk waa Marrakech bu baax Rabat Casa gars yi na ñëpp ñëw Agadir na ñëpp ñëw parce que dina neex dina yëngu loolu laa amoon ci lu ma ciy wax Fatou waaw Fatou loo nar a sañse le 23 non man loolu nag surprise laa ko nar a def parce que bëgguma xale yi sàcc sama yëf dama bëgg a def lu xeere xale yi jooy ci ba wadd parce que xale yi nekk Sénégal daal tànk daal ko ma message ne ma baa xam nga ne sama yére yaa ma koy indil xale yaa ngi commandé seen yére parce que am na ko ma message bi ma dugalee publication bi ne ma baa xam nga ne sama yére yaa ngi ma koy indil peut-être mu ngi ci live bi di ma seetaan donc xale yi waajaat leen ko bu baax a baax a baax bu leen ko kenn dàq waajal leen ko ñu focus ci événement bi jàppale ñii pour gën leen motiver dina am du am day am incha allah loolu leer na nañ ñi leen wax dañuy ñëw aussi mbëri ñu leen wax incha allah dinañ ñëw léegi nag affaire yi suñu yëf la dañ ko jël téye ko en main def ba mu baax solo ñëw fecc ko mu neex incha allah. dafa leer kontaan nañ ci yow jërëjëf yàlla na yàlla def tawfeex. amiin waay Fatou bëgg neen ci kàddu yi franchement parlant. jërëjëf. merci kontaan nañ ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko. Mbay Lambar mën nga dugg wala mënoo dugg. Mbay Kouthia. allo Mass. waaw sant yàlla bu baax kay. taala sa caméra. non garaawul baa nga wax noonu rek. waaw na ngay waajalee di nga ñëw. xam nga ñii ñoo tax ñi naan ma mbay wérul moo tax may déconné quoi. kii na bàyyi commentaire bi bala moo tax. waaw damay tax de. comprendre nga. léegi événement bi
kan moo ko tëgg Mario. Mario Mbaye moo tëgg. Mario xol bi daa rafet du def événement buy échec. dafa leer. man maa ko wax Mario du def sama yoon nekkul nag si waykat bi sama yoon nekkul si kii way mais waaw mais dama laa ni mais Mario du def événement buy échec. laaj bi ñu koy doxalee sax waa événement bi ñu jóg mais Mass borom événement bi ki gulu goli kay ñëpp xam nañ ne ku mën événement la ku baax la. waaw mais Mario si boppam man du tëgg événement buy échec man xam naa ko parce que xol bi dafa rafet. inshallah dafa xam événement ba pare dafa mën investir. waaw su doon woykat dama naan Mario dina tekk si way parce que dafa mën investir. parce que lu mu xool loo xamante ne dina defe naa spectacle bi li nga si séntu sax lu raw lool dina si am. ba pare dina bëri ay surprise yu si am te su ma leen waxee loolu xam ngeen ne am naa ay preuve yoo xamante ne ay surprise yu bëri na am. waaw parce que Père Mbaw su ne day dagg bi ndax événement bi xam nga ni loolu du événement bu yomb. parce que Père Mbaw incha allah dina ñëw si événement bi dagg na billet ba pare. Père Mbaw waaw ku xam Père Mbaw ku xam si di xam Père Mbaw. waaw fi mu nekk nii Mario daggal na ko billet pour mu ñëw. dina bëri ay mbëri tamit dina ñëw. waaw te xam naa ni Baye Ndiaye dina indi ay quelques mbër pour ñu ñëw signer fa ay contrat. man su dul woon Baye Ndiaye sax xam nga ni Baye Ndiaye yàgg na koo bëggoon defal way seen waykat bi mais antuwul woon mais bii insha allah antu na. mbëri dinañ ñëw. Arbouraax event dinañ ñëw couvrir ci événement bi Arbouraax. insha allah kon na ñëpp dem jënd billet. inshallah waaw amul mas may ma billet. waaw. li ma lay wax mooy. ci li ñëw sa mag la. sa frère la. sa xarit la. li ma lay wax daal mooy. mais Mass daf maa tooñ nag de daf maa tooñ de du waxu fii de mais daf maa tooñ xale la dañ ko war a jàppale xale day def yëfu xale Sidi xale la na jox cër magam yi man magam laa de na def yëfu xale la man nag dinaa ko ñaanal insha allah. waaw jërëjëf comme ni ma ko daan ñaanalee naa ko ñaanal bii. xale la de xale bu ndaw la dafa mën tooñ rek moo tax keroog bi may tooñ dama doon reetaan xale bu ndaw la. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mbaye. fi may dugg ak fi may dugg bokkul foog ma coupé ko parce que Mbaye fi muy dégaamee ak tempo bu ñu nekk mag yi bëgguñu mu yàq ko vraiment foog ma quitté ko Pape Sidi ñoo ngi lay nuyu. dafa neex yow. waaw asalaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum Mass. Mass maa ngi lay charré bu baax. et di la féliciter parce que vraiment liggéey bi mi ngi nice quoi mi ngi nice bu baax. di remercier surtout suñu ambassadeurs yi mooy ñoom mag yi. Mariso xam nga ñoom moom parce que événement bi quoi qu'on puisse dire aussi fu mu toll ak ñoom la quoi.
parce que ñoom dañ ma noppal ci lu bari quoi man instant def futuma dara parce que ñoom def nañ lépp quoi ñoom tey lépp lu ñu waroon def rek ñoom defal nañu ko. dinaa Maroc man maa gën a ndaw ci artistes yi maa gën a xeebu xam nga mais franchement ñoom seen solidarité bu ñu nekkee nii neex na ma trop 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 waaw ku leen yëg nag voilà yaa leen moom. voilà bu ma gesoo gis Naris di jaay ticket moom moo même chose Magui moom elle a tout le mérite du monde franchement dëgg fa voilà gesu gis Khalifa nu muy liggéey bu professionnel liggéey bu mucc ay bu doy waar xam nga événement bi féete na boor quoi féete na boor ba pare lu ñu ñaan rek mooy artiste bu nekk si jàmm xam nga yàlla indi ko si jàmm après une fête ça se fête quoi bu ñëwee ñëpp daal di bëggee Maroc ñëpp génn quoi loolu laay ñaan di jégalul si yéex a dugg parce que dama demoon entraînement man affiche bi kii sànq laa gis quoi Khalifa moom ko envoyé maa ngi tuub bu baax a baax ci yéex a dugg mais xam naa ni gars yi matal nañ fépp gars yi fat nañ fépp quoi. merci beaucoup. waaw bëgg naa loolu influenceurs yi Maroc félicitations à vous waaw su ma limee rek damay jum su ma jëlee nuyu bi teg ko ci loxo mag yi dina ko jox Awis dina ko jox Nariso dina ko jox gars yi wax dëgg fa yàlla seen liggéey bi rafet na parce que tey en tant que artiste man voilà loo ngeen defal Sidy Diop rek ma ngeen ko defal quoi ma ngeen ko defal parce que Sidy bu ñëwee fii am fi ndam donc man maa am ndam quoi bu ñëwee échec man est-ce que dina am maanaam xelu génnaat naan damay tëgg non tey bu ñëwee réussir ko man damay gën a am doole man damay gën a am fit voilà donc affaire yi day ko war a gën a yaatu di remercier ñëpp di remercier Père Assane liggéey bi rafet na Père Assane Lou xam nga monsieur Fall man équipe Subatel musique équipe Gouly Gouly man dañ ma impressionné quoi parce que dañuy liggéey man mosuma gis ku liggéey noonu amuñu suba amuñu ngoon dañuy liggéey tout le temps macha allah dañuy liggéey tout le temps quoi waaw ñun nag ñoo ngi seen ginnaaw ñun ay jëmuy xeebu lañu duñu dara xam nga ñu ngi seen ginnaaw quoi ñu ngi seen ginnaaw. merci beaucoup. waaw te bu soobee yàlla suñu borom moom dina ko matal parce que xol yëpp rafet nañu ñun ñëpp suñu xol yi dafa rafet. Inch'Allah. waaw te bu ñu booloo nekk benn rek lépp dina baax. merci beaucoup waaw loolu laa amoon ci sama contribution xam nga voilà merci beaucoup maa ngi dégg ñëpp. waaw maa ngi wàcc man moom samay surprise du ma ko waxee. je préfère ma parce que instant bi dañuy bàyyi nañ bett ñëpp rek loolu moo daal waaw nañ bett xale yaa ngi waaj gis naa loolu xale yaa ngi pare ñu ngi jënd sanse yi xam nga ñu ngi jënd ticket aussi maa ngi gis lépp waaye man maa ngi ñëw. waaw léegi mag yi waaw instant bii nii nañ bàyyi Sidy nekk ci kanam rek ñun nekk ci ginnaaw ñun bu ñuy génn nañ bett ñëpp rek nañ bett ñëpp. waaw nañ bett Sidy yàlla ko yàlla defal jàmm suñu borom bi may ko wér xam nga wéral baat bi mu ñëw ci jàmm ndaanaan la kuli fadrin waykat la xam nga moom voilà moom fi mu agsi nii da ko liggéey quoi da ko liggéey. amul kenn jàppale quoi Sidy moom moo may boppam loxo moo fi indi fu mu nekk nii moo fi teg boppam quoi te mérité na ko dëgg fa te leen ak leen incha allah dina ñëw ci kawam bu soobee yàlla. waaw jaajëf jëf kontaan naa waay. merci chapeau à toi. Tafa Faye ñoo ngi lay nuyu. Tafa. est-ce que. maa ngi leen di ziar. Tafa. allo. Tafa nga def sa photo profil dafa mel ni Sidy Diop la de. waaw. Tafa lan ngay wax ci événement bi nga xam ne yaakaar naa ne sénégalais yu bëri ñoo ngi koy xaar foofu noonu ca Maroc muy 23 mai foofu ak man de saa ne li may njëkk a wax mooy àdduna moom wax dëgg fa man moom Sidy Diop dama awma li si moom quoi ndax man moom ma sagotal sama bopp quoi waaw mais nag gis nga nit ki moom am naa
empêchement quoi ndax moom yow Sané moo nekk ci benn yoon bu métti di xare tey ba saa mu tey ba dikk fii loolu nag si laa koy ñaanalee ne yàlla na ko yàlla jàppale. kontaan nañu. ndaxte wax dëgg fi yàlla ne ndaanaan la te ñëpp ko bëgg ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp man nag maa ngi koy ñaanal ne ko li muy yóotu ne yàlla nag si yàlla jàppale ci lépp te insha allahu rabbi léppay baax. incha allahu rabbi kontaan nañu Tafa. ci léppay baax contribution bi. merci beaucoup kontaan nañu vraiment di la jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko. xam naa ne mag yi lu des ci live bi bëreetul Khalifa ana Khalifa génn na. Fatou Kara dafa mel ni waa wax na sànq je crois Fatou Kara GP. kii di li xew ci réew mi yaakaar naa ne suma juumul Vito la war a doon. mais teranga tamit ñu ngi koy remercier ci teranga yi. man damaa jommi di teranga mii di. teranga yow daal Leila daal nga ciblé daal may ko say teranga. non mais teranga yi est-ce que du pour yow. non pour Leila la de. non man la ko may kii dafa baax. non teranga borom baax la macha allah dégg nga. teranga JP Leila daal nga ciblé say teranga may ko Leila may lañ la teranga. mais salaamaaleykum. maaleykum salaam li xew si réew mi. mais Mass maa ngi lay siyaar di nuyu gars yi. Vito ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp Leila maa ngi lay siyaar. waaye ñoo ngi lay nuyu waay. di kontaan ci aussi ci li nga xam ne moom ngeen di def nii liggéey bi mu ngi rafet déjà yow xam nga sax yàgg nañ la wax ne la affaire yi ñu ngi ci supporté am na solo. nag mu wax dëgg fa yàlla comme ni nga koy defee rek ñun ay animateur lañ mais Sénégal moo ñu ñor. dañuy gis ni maanaam tey bu doomi réew mi xewlee dañ ciy bëgg jàpp comme ñëpp quoi mais dama gis ne événement bii moom wax dëgg fa yàlla man jàpp naa ne waa Maroc ñoo ko gën a pare quoi que ci waa Sénégal. dëgg la man de ni ma ci amee xel mu dal parce que dafa fa am ay xarit nekk foofu. ñoom mosu ñoo dund comme concert yi nga xam ne daana am lu mel nii ni ñu koy waajalee quoi parce que man yàgg nañ ma message naan ma. Sidi Diop instant yi bu ñu sañoon mu nekk suba parce que ñun pare nañ. biñ fi nekkee ba léegi mosu ñoo dem concert te cette fois ci dañoo bëgg a dem savourer ak sénégalais yi et tout affaire yooyu. loolu tamit xam nga day dalal xel ni maanaam comme ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy tëggal ñoom ñu ngi koy waaj waaw ñoom ñu ngi koy waaj di wax ne yow tamit Mass liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey fii biir Sénégal ñëpp teg nañ seen bët en fait parce que live yi day gën a jàllale li nga xam ne moo di publication bi day tax nit ñi gën a xam naka la ñuy def ba dem buñ demee tamit naka la ñuy def ba am seeni bi et tout quoi à travers live bi ñu ci bëri man des fois dama leen di orienté na leen dugg leen ci live bi ngeen seetaan bu ko defee da ngeen xam fa ngeen mën a jëndee bee naka ngeen mën a def ba nga xam ne ngeen mën a participer yéen ñi nga xam ne yéen nekk Maroc quoi. kon daal daal ci liggéey bi rafet bi nga xam ne yéen a koy def Siri moom suñu waay la yow Mass xam nga Siri moom ñun animateurs yi ñun ñoo. waaw ñun moom dañ koy ñaanal rek ndax xam nga mooy artiste bi nga xam ne moo gën a wàcce boppam ci animateurs yi. borom baax la de. loolu dañ ko koy si nekk ni ko wax. te sincèrement on peut bien dire man moom sincèrement man ni Sidi Diop mel ak man fu ma gisee ñu draayante mu kaf sànni ma frère loolu mu dóor ma misir ndeysaan laa mel ak Wally ndeysaan tamit la même chose ku baax la vraiment daal artistes musiciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey musique bi ci kaw vraiment ay nit yu ëmbul lañ ay nit yoo xam ne leen boo leen gisee dafa mel ni daal dañuy wàcceeg yow quoi wàcc seen bopp ko ci réew luñ dara ngand luñ dara te loolu dafa baax ci artiste bi modestie dafa baax ci artiste moo tax jamono yi ñu toll moom xam nga li ñu naan gars yi juboo nañ lii mooy avantage du réew mi quoi non mooy avantage bi jubóo bi baax na. voilà lii mooy avantage du réew mi te lii mooy tax. ñun ñi nga xam ne gars yi comprendre lu mais jubóo bi day tax ba ñun ñi nga xam ne nga jël ko. ñun ñi di ay journalistes ñun amuñu problème pour dem fu nekk léegi. waaw kay mi ngi noonu. pour jox kii bu gis boppam wala du mer. léegi jubóo bi day tax ba suñu duggee soirée Wally ñi nga xam ne ñooy ànd ak Sidi Diop duñ ne Wally lay dem. suñu demee ci soirée Sidi Diop ñi nekk ci Wally duñ ne Sidi Diop lay dem. bu baax la. bilaay. bu njëkk showbiz bi dañ ko jàppe woon affaire de làmb te du làmb quoi.
dëgg la. léegi nag dañ ko def de telle sorte que maanaam fi doon nii ku xew la rek gaa yëpp support la jàppale la sa événement réussir xam nga ñëpp gis seen bopp te loolu moom mooy aar quoi. boo demee seen artistes yi ñëpp benn lañ feneen ak feneen yëpp benn lañ en tout cas ñu ngi koy ñaanal daal bis bii le 23 suñu borom defal ko ci ndam lu rëy. amiin yaa rabbi. man moom loolu moo ma gën a am may confiance mooy que maam waa Maroc yi may dégganteeg ñu ne ñoom instant yi pare nañ te bis bi rek la ñuy xaar pour dem ànd ak Sidi bëggee ndax nag Sidi moom xam nga ambianceur la quoi te gëm nañ ni dina leen déggal quoi voilà maa leen remercier bu baax a baax di leen wax merci beaucoup. merci beaucoup. jërëjëf. kontaan nañ ci yow. kontaan nañ bu baax a baax di ko ñu jël Junior Setsima TV kii tamit daanaan la lool ci domaine bi nga xam ne domaine presse en ligne ñëpp xam nañ ko référence la vraiment te ba muy dugg ci métier bi daanaka métier bi doywul woon ci nekk Khalifa Niang mi nga xam ne génn na fi xam na bu baax a baax lu may wax ci jëmm ji. Junior la nuyu di la dalal ak jàmm ba ngay ànd ak Sidi Diop daanaka ñu bëri xamuñu woon Sidi Diop. yaakaar naa ne Sidi moom bu seetaan live bi xam na bu baax lu may wax. di la nuyu bu baax a baax di rafetlu vraiment dugg di nga dugg fii ci live bi. macha allah asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir live bi ñu ngi suivre aussi à travers Dakar live maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di leen jaajëfalaat parce que yow itam di rafetluwaat ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni yaa ngi koy def à travers les réseaux sociaux parce que lii laay wax dama naan nit moom amoo lu dul sa nit ku nekk amoo lu dul sa nit rawatina doomu Sénégal jógee fii ci Sénégal di dem beneen pays pour war fa jouer donc loolu mbégte lay doon ak bànneex ci ñi nga xamante ne bi ñu ñoo nekk Sénégal donc damay ñëw rek def briefing parce que xam naa ne ñi bëgg wax bëri nañ ci ki nga xamante ne moom mooy artiste bi nga xamante ne moom moo war a dem fële ca Maroc muy Sidi Diop tey Sidi man je peux dire que ne bokk naa ci ñi ko njëkk a teg loxo ndax ba muy dem Ravin di fa jouer dama daan ànd ak moom gëm ko wax dëgg yàlla keroog bi ma nekkee dégg ko mu way man ak yéen ba Bercy loolu bi mu koy wax ak léegi war na def presque 7 ans xamu 8 ans keroog ma gis ko mu taxaw fële ci France di jouer ma am mbégte ak bànneex xam ne maanaam yëg-yëg ak bëgg musique moo ma ko may Sidi bokk na ci artistes yi nga xamante ñoo gën a metti la carrière fii ci Sénégal je dis bien artistes yi nga xam ne ñoo gën a metti la carrière fii ci Sénégal Sidi ci la bokk parce que xam na moo tax nga juddu fekkoo yaay di way fekkoo baay di way tegaluñ la instrument tegaluñ la musique tegaluñ la dara ngay percer di dem muy am ay affaires yu am ci suuf ngay dem di ko gëm di dem tey ba yegg si fii nii je pense que ne kooku bokk na ci ñi nga xamante ni bii war nañ leen a mën a jàppale ci musique sénégalaise donc di ko ñaanal bésam bi nga xamante ni bii fa la jëm muy Maroc je dis bien du Sidi Diop mooy dem Maroc mais doomu Sénégal mooy dem Maroc di woowaat sénégalais yi nekk Maroc yëpp surtout tamit ñi nga xamante ne ñi ngi Afrique je dis pas que ñi nga xamante ne ñi ngi Maroc mais dañoo bëgg maanaam sénégalais bépp sénégalais bi nga xamante ne yaa ngi foofu ci Maroc ak bépp sénégalais bu nekk fii nga ut les moyens nga xam ne da ngay dem boo demee nga jàpp ci li nga xamante ni bii tey moom moo di événement bi mën a réussir parce que événement la bi nga xamante ni bii je peux dire que ne Sidi moom kenn dootu kon fi nga xamante ni bii tey moom moo di ci Afrique mais nag liñ naan chaque jour rek sa musicien bu jógee di jóg rek da nga koy teg li nga xamante ni bii moom moo di loxo encore une fois di jaajëfalaat képp ki nga xamante ni bii mi ngi jàpp ci communication bi di jaajëfalaat képp ki nga xamante ni fan si Sidi nga ak képp nga xamante ni bii yaa ngi dund li nga xamante ni moom moo di musique sénégalaise encore une fois dama koy wax Sidi Diop ndaanaan la waxuma la Afrique mais dina dem ba nekk artiste international bi nga xamante ne tey fépp fu ñu dégg artiste international dañ ko fay dégg parce que gëm-gëm gi la am ba pare dafa bëgg musique bokk ci ñi nga xamante ne bii aussi dañuy représenter Sénégal ci musique sénégalaise encore une fois benn parenthèse rek boo xamante ne dama ko doon jàllale def benn briefing rek pour woowaat sénégalais yi pour ñu gën ko teg loxo mas nag naa la xam benn affaire de gis nga bëri ko ci màttal puus mu dem ñàkk puus mu dem léegi da nga si teg sa loxo ndax ñu ne ñi ko daaneel ci nga bokk man nag ku tegul sa loxo nag man teg naa sama loxo am na solo moom yàgg nga teg sa loxo waaw sa loxo yàgg na lool ndeysaan gis nga ndeysaan en tout cas merci beaucoup ci contribution bu am solo bi nga xam ne def nga ko Junior di la remercier vraiment ci taxawaay ci yow Junior merci encore une fois sama système bi kontaan naa
waaw am na solo Jaa ngeen am na jëf. solo am na solo Magui yaakaar naa live bi lu ci des bëreetul de dañuy tàggatoo. waaw neen tàggatoo parce que je pense qu'on a déjà fait le point avec l'artiste avec les artistes même vu que am neen pagaay bay dugg na leeral yi tamit mën naa ni leer na naañ ñi doon wax naan du am ak du am xam leen ni événement bi day am le 23 artiste bi si jëm boppam firndeel na ko donc yéen daal lan laa leen di wax ngeen waaj seen sañse parce que bu leen xaar bu leen may sénégalais yi nekk Sénégal dàq leen sañse may seen Sénégal yee leen Godwin foog ma sol ko foog ma lumu xam na du lumu ay waay boole maag moom t'inquiète suba ñu gérer loolu. léegi nii suñu ko fee malaan léegi nii ma yónnee la. Mass sañse yi may gis Sénégal foog ma sol ko waaye man est-ce que dinaa taal sañse bi sax waaw loolu. mais Magui xam nga lan laa la bëggoon laaj. caravane bi kañ la. non caravane bi déggoo le 15 moom la Khalifa wax sànq. ok Inch'Allah. Ouais. Donc je pense que c'était tout. Les Godwin, vous avez des questions? non c'est tout. non. waaye Magui. Magui tàggatoo nga. Momo. sama rakk bi sama rakk gi. bye. Momo kon à bientôt inchallah. à bientôt ba di nga ñëw rek. non damay ñëw maa ngi ci biir. waa dee na yow xoo boo ñëwee fii ngay dal direct amul problème waaw. loolu ma bàyyi. ok sama gars yi. jaajëf ok merci beaucoup. c'est gentil Magui. naam. bu déggante. waa yow kii Momo Event noonu c'est le frère hein. donc les Godwin. waaw jaajëf bég nañ ci yéen Fallou. yéen ñëpp ziar naa leen. merci. ok Godwin da ngay tàggatoo les Godwin. bah ñoo ngi leen di remercier et que xam nga focus rek le 23. ñu daal pëndal fii ba mu pënd bu max jeex na. jeex na Leila tàggatoo. ventilo bi waa kontaan nañ bu baax a baax di ziar ñoom mag yi ak ñi nekkoon ci live bi yëpp ñu leen joxaat rendez-vous rek ca Casablanca. dëgg la kontaan ci. jeex na Penda. waa Mass comme li ma la wax sànq daal ñun daal inspire takku nañ ni naana pare nañ. ñaaw xam léegi mag yi dangaa bëgg a jël suñu luumu non duñ ko nangu. waaye ñu suñu luumu rek yow. yemal ci Casablanca yemal ci foofu ñu créer la. non lii ga yow tamit dangaa bëgg ñu reema xanaa lumu. non garaawul bàyyi ñu suñu luumu ma bokkuñu ko ak kenn. yàlla baax na sénégalais yi Maroc yi nekk Maroc de ñoo leen nar a rusloo. non garaawul ñun toute façon ñun miin nañ sañse. waaw kon jeex na. ñii dañuy sañse de mag yi ñii soirée. ñëw ma xam nga ni loolu mënta nekk sénégalais yi nekk Maroc fii. loolu mënta nekk. ba bés ba. Fallou bëgg Sidi Diop. oui naka moom. waaye nice Fallou looy tàggatoo. ci événement bi nga xam ne aussi tamit ñëpp a koy xaar le 23 mai foofu ca Casablanca. waaw maam ñi ñaan rek ñu àgg ci ak jàmm rek xam nga. ñu def ko comme ni daan def yëpp rek. Sidi moom événement moom daanaka miin na ko parce que ku def gisee ferme Zénith de Paris moom ay Maroc moom du la jaaxal. ñu ñaan yàlla yéegi ci ak jàmm rek fas yéene mu réussir ko total. waaw loolu laa amoon ci lu may wax quoi bëgg ñëpp. merci beaucoup Fallou merci beaucoup gars yi lii moo desoon ci live bi di jaajëfal ñëpp nag vraiment ci patience bi ngeen am déglu ñu vraiment li nga xam ne ñoo ko doon piloté man ak Magui def live bi pour juste faire la promotion de l'événement di jaajëfal ñëpp di rafetlu ñëpp ñi nga xam ne ñoo dafay contribuer dugg participer ci li nga xam ne mooy def promotion événement bi gis nañu ndaanaan yi dugg nañu ci waral bés aussi tamit dugg na muy Sidi Diop gis nañu Pagaay Mbaye aussi tamit dugg na gis nañu keneen ki nga xam ne mooy l'artiste bu mag bi nu mu tudd te mu nekk Maroc. Talazi Pape Sidi. yaakaar naa ne ñëpp dugg nañu promoteur bi yaakaar naa ne représenté par Khalifa Niang dugg na événement bi daal ñëpp a ngi koy xaar di leen jox rendez-vous Fadam aussi tamit Fadam 2 dugg na
événement bi daal ñëpp a ngi koy xaar di leen jox rendez-vous le 23 mai foofu ca Casablanca avant événement bi nag dinañ leen jël lépp li nga xam ne dinañ leen ko génneel juste pour faire la promotion de l'événement di jox rendez-vous ñëpp aussi tamit ñëpp ñu dem jënd seen ticket yi nag ñi nga xam ne dugg nañu ñi seetaan live bi mun ngeen leen contacter à travers Magui TikTok am sax muy Lady Magui Galsen boo leen ko contacter moom dina leen recommander fi ngeen mun a amee ticket ci mu gën a gaawee comme moom mooy gérer communication foofu ca Casablanca au Maroc en gros daal ñëpp ñu soxla ticket boo leen soxlawee ticket boo leen ko jaaree ci Magui dina leen jox seen ticket ci nu mu gën a yombee ci nu mu gën a gaawee il faut pas oublier que la promotion c'est dans 3 jours la yem moom mooy prévente yi nga xam ne génn na 3 jours mooy à partir du 10 prévente yi léegi dafay clôturer ñu jaay ticket yi à 300 dirhams kon gaaw leen ngeen jënd seen ticket gaaw leen réserver seen billet gaaw leen réserver seen table ngeen mun a assister ci événement bu mag bi nga xam ne Sidy Diop tëgg na ko foofu ca Casablanca di jox